laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. alhamdulillahi salaatu wa salaam ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala ali wa sahbi zawi ridwan wa tamkin sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay barke borom Touba doole maam Cheikh Ibrahima Fall ndimbalug sëñ Abdou Samane Mbacke moom sëñ Modou Fati Xari ñu ngi sant yàlla bu baax di julliwaat ci yonantam sallallahu alayhi wa sallam di dellu yeesalaat suñu njébbal ak suñu jaayante ci Cheikhul Khadim jaaree ko ci suñu buntu di suñu wasila ci yoon wi di Cheikh Abdou Samane Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër di ñaan saa borom yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaha te mu ànd ak wër moom mi fi toog toogaayu Cheikhul Khadim te matee ko sëkk di ko ñaanal sëñ Moustapha Fall moom sëñ Modou Mbenda mi fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall te matee ko sëkk yàlla saa borom doole ko fay yàggal te mu ànd ak wër seen yéene ci toolu lislaam rawatina ci liggéeyu Cheikhul Khadim yàlla defal leen ci lu kawe njot te ñu ànd kook ñoom di ñaanal mbooleem Cheikhu Serigne Touba yi fu fi seen njaboot mën a nekk te ne ci toolu lislaam rek yàlla saa borom defal leen ci lu kawe njot te ñu ànd kook mbokk taalibe yi ñu ko sekkal su ko defee di siyaare ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi teelu télévision Mafatihul Bichri la télévision islamique au service de Khadim Rassoul rawatina jotaay bu mag bii di pencum xam-xam di am quinzaine bu nekk tey nag talaata ji ñu am mbégte dalalaat fi suñu magum taalibe suñu jëwriñ njaase fas yéene sekk ak moom nag jotaay woo xamante ne dañ ciy waxtaanee buntu yoon bi waaye waxtaanee ci yoon wi te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaye nag fas koo yéenee waxtaanee ci wet wi nga xamante ne néewaana lu ci borom xam-xam yi di xuus ndax ñu ci bari daanaka saayiruk Cheikh Ibrahima Fall rek lañ xam meloo ak njañ yaak bëgg baak doxin wi ci kaw waaye nag xuus ci biir ay mbiram daanaka ñu bari duñ koy faral di def ndax Cheikh Ibrahima dafa nekkul lu ñuy jàngee ci këyit branchement la boo xam ne kuñ ci jokkul ku ne rek amaana yëg-yëg bi ci jaam war a am ba mën cee leeral doo ko am su ko defee nag tey ñu bëgg cee xuus indi ci ay yaatal di ñaan nag saa borom defal ñu ci kàttan ak tawféex ba liñ ci yéene lépp mu mate duma xaawaabal damay bàyyi jëwriñ nuyoo su ko defee ñu soog a tàbbi si jotaay bi incha allah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ñoo ngi nuyu mbokk auditeurs yëpp di nuyu mbokk jullit yëpp di nuyu sunu wasila Cheikh Moussa Touré di nuyu sunu xalif général sëñ Alioune Cissé di nuyu xalif général des Mourides xalif général de Baye Fall di nuyu mboolem kuy kilifa diine ci réew mi di nuyu mbokk jullit yeeg mbokk dëkkandoo yeeg mbokk àdduna bi yëpp ak diaspora bi yëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax di nuyu waa rajo bi ak borom rajo bi di la nuyu yow mi yeeyaa di nuyu suma soxna ñoo ngi nuyu ñëpp daal ak suma njaboot ak yëpp di nuyu waa Maslakul Xulaa bu wér ñu ngi siyaat bu wér day sant day gërëm di ñaan yàlla rek mu téyel ñu sunu làmmiñ téyel ñu sunu xel ak sunu xol ba lépp loo xamante ne ñu ngi ko fi wax rek mu dëppoo ak alxuraan ak sunna ak jëfi góoru yàlla yi ñoo ngi siyaat bu wér day sant day gërëm jërëjëf yàlla sant kon nag bu ko defee ni ñu ko junjee sànq ci biir waxtaan wi rek jërëjëf ñuy nuyoo maa ngi doon leeral ne tey dañoo fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ndax bu ngeen xoolee suñu jotaay yi jiitu dafa am ci yuñ duggoon bi ci jiitu waxtaan nañ ci tawhid dugg ci ay bunt ñaareel bi ñu waxtaan ci actualité parce que boo xoolee politique bi moo lëmbe woon jamono jooju ci ginnaaw tey jii nag ñu fas yéene waxtaanee yoon wi ndax buñ nee waxtaanee yoon wi rek mooy waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ndax mooy yoon wi mooy buntu bi te ab murit la tax ñu naan ko ab murit
loolu nduru maam Cheikh Ibrahima Fall aw doxin la ndax mooy ab murit ndax melokaan wi nga xamante ne ci la ñuy natt ab murit ba mën koo peese xam ne kii kat mat na sëkk apt na loolu mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci saar ak ci baatin nag waaye nag dañ ne lépp loo gis mu feeñ rek nëbbu na maanaam lu zaayiru baatinu na lu baatinu saayiru na te Cheikh Ibrahima Fall dafa am ñaari phase benn wet bi tubaab di ko woowee phase bi nga xamante ne aspect exotérique la di loo xamante ne mën nañ ko làmb daj ko mën koo jàngale jaamu yàlla yi mën koo gis am beneen wet woo xamante ne wetam boobu aspect ésotérique la di lu baatinu loo xamante ne amaana yàlla saa borom mooy namal jaam ak ndimbal rek tàbbal ko ca loolu nag dafa tollu jamono foo xamante ne dafa dem ba jaam ñu bari dañ koo réere ñenn ñi dañ koo ñàkk xam ndax olof day léeb naan lu juddoo ci biir teen day yaakaar ne asamaan si ci pind ma la yam ndax tey ñu bari maanaam ni ñuy xoolee ak Baay Faal ak fi ñu koy yóbbu ak fañ foog ne fa la nekk daanaka du ko te nag day baax jotaay yu mel nii ñu ciy leeral loolu ba jaamu yàlla yi mën cee gindi ko bu baax a baax kon nag balaa ñu xuus ci biir jotaay bi fi ñuy njëkk a tàmbalee ci kaw mooy laal wetuk zaahir gi ndax dañ ne ab Baay Faal tur la te lépp loo gis mu am tur rek day am jëmm te lu am jëmm am na aw melo kon nag buñ nee tur wi di ab Baay Faal xel yëpp day dellu ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne mooy murit bu mag ba ni ko sëñ Basiru tuddee waaye itam amoon na aw melo yi nga xamante ne looloo nekkoon melokaanuk saayir bi ko doomu aadama yi daan gisee nit ñi di ko roy ci loolu tey jëwriñ Njaase melokaan woowu balaa ñu dugg ci baatinu yëfi ñu taxaw ci saayir si melokaan woowee li ci demee ni ay njaxas ak yooyu melo nga xamante ne tey daanaka ñu bari ñu ngi koy roy maam Cheikh Ibrahima Fall ay guddali karaw def ay njañ ak yooyu ana tey lan nga ci mën a indil mbokk taalibe yi nga xamante ne tey ñu ngi teelu jotaay bii di pencum xam-xam. bon sant yàlla alhamdulilah ci wàllu saayir bi saayiru Cheikh Ibra ci wàllu laxasaay yi daanaka ñun philosophiquement li nga xamante ni moom lañ ci gis muy jàngale bi nga xamante ni Cheikh Fall mi ngi ko ci doon jàngale boo xoolee njaxas dafa fekk mu nekk ay morceau yu bari yu bokkul fu ñu jóge ñu boole leen ñaw ko def ko laxasaay kooku moom Cheikh Fall mi ngi ñuy jàngal ni monde tey bi jamono ji ñu nekk nii diversité culturelle bi ak diversité religion bi ak maanaam wuute nit ñi wuute bi ñu wuute si wàllu xeet wuute ko si wàllu gëm-gëm àdduna bi day toll foo xam ñëppay jaxasoo ndax àdduna léegi benn dëkk la fenn soreetul ndax da ngay nekk fii di def émission waa États-Unis di la seetaan waa Japon di la seetaan waa Chine di la seetaan tu vois waa Dubaï di la seetaan donc àdduna bi léegi village planétaire la nit ñi léegi seeni yittey jamono da leen di yóbbu dañuy jaxasoo par force te su boobaa ki ñi defar mooy ki nga xamante ni moo mën a nangul yàlla loolu mu dogal parce que yàlla moo dogal nit ñi wuute ci wàllu der ci wàllu làkk ci wàllu melokaan ci wàllu bëgg-bëgg ci wàllu yëg-yëg loolu yëpp yàlla moo ko dogal donc lum ci jublu ngir ñu mën a weccoo échange mën a am tu vois léegi nag ki nga xamante ni nag mooy artiste mooy ki nga xamante ni moo defaru ba yooyu wuute yooyu yëpp mu fexe ba ñu méngoo bi mën a dund ci jàmm te ku ci nekk nangul boppam moroomam maanaam mën nañ ko sax indi ci wàllu jukko bu ñu tuddee muñ muñal sa moroom nangul ko li mu doon mooy nangul li yàlla dogal donc njaxas day symboliser loolu deuxièmement Cheikh Fall tamit wane na ci naka la ñuy defaree doomu aadama parce que l'islam lenn la yittewoo muy jikko bu rafet te nit ki bu fekkee ni da nga koy yar du da ngay xëy suba rek mu mel ni nga bëgg déedéet bis bu nekk da ngay am looy def bis bu nekk da ngay am looy def bis bu nekk da ngay am looy def ba jëmm ji mat loolu lu mu koy ti mooy que ni moom
liggéeyal boroomam taxoon na amul jotu jëmmam parce que jëmmam jumtukaay la woon boo xamante ni daf ko war a jëfandikoo ngir liggéeyal jëmmam ngir liggéeyal boroomam ba nga xamante ni bëggul woon nekk ci yitte yi jëmmam muy tardeel liggéey bi ba nga xamante ni daf ko daan fàtte xam nga léegi bu ko defee tool yi nga xamante ni ci la nekkoon ba fàtte jëmm ji nga xamante ni foo mu suturaal ko amul woon jotu dem di uti lu mu suturaalee jëmm ji mais ci biir kaw yoonam ab morceau bu mu jot rek bu mu for ci kaw yoon bi rek da lay fóot ba mu set mu taxale la ak beneen morceau bi léegi foofu mi ngi fay jàngale ni nit boo koy defar da ngay def bis bu nekk rek nga fóot dara toftal maanaam ni muy dajalee morceau yi di ko toftalante ba mu mat mbubb daf ñuy bëgg a won ni noonu la ñu war a def doomu aadama moo tax ci daaraam da nga fa daan gis ñi nga xamante ni dañ doon wax ni dañoo yées wala dañoo bon moom ñooñu la daan jël di leen fóot di leen defaraat ba def leen ay góor yàlla donc njaxas daanaka day symboliser naka la ñuy yare naka tamit la ñu war a dundee ak jaami universellement ngir xam nga sëñ Abdou Lahad doon na wax naan jullit nee na àdduna yoon la lu baax lu ne jullit a ko moom fu mu ko fekk war na ko mën a for jël alalam la waaye lu bon lu nekk jullit yoonam nekku ci fu mu ko fekk na ko fa bàyyi donc waxul ni bul waxal ne xasteel waxul ni kiiwal mais foofu te jullit war nañ koo mën a yar ba mu dëkk ak jaan ci benn pax te du ko màtt donc ci wàllu njaxas bi mën nañ cee gis loolu ci wàllu njeñ yi tamit mën nañ ne yittewoo boromam ba fàtte jëmmam moo tax njeñ yi génn taxawee taxawaayu symbole waaw ay symbole yaa ngi dégg wax ji këll yi nga xamante ni ba mu jaayanteeg Serigne Touba ak kuur yi ak sembiñ bi ak kuur yi yooyu moo doon jumtukaay yi nga xamante ni mooy que ni li jëmm war a liggéeyee nit da koo war a ñàq jariñu boobu dafa nekk maanaam bagage yooyu moo ko doon symboliser donc jëmmi Cheikh Rafal gi ci saayir lenn lu ci nekk rek am na lu muy jàngale am na lu muy symboliser te buñ ko toppee philosophiquement dafay taxawaayu outil pour développement temporel nga xamante ni ma la ko mën a waxee ni Cheikh Rafal bu fekkoon ni étudier nañ ko Sénégal jàng nañu ko mën na nekk symbole mën na nekk référence ak modèle pour le développement temporel pour développer Sénégal saayiru Cheikh Rafal bi waaw lu ci demee ni tamit majaal gi nga xamante ni ci yoon wi la bokk daan nañ ko buñ la mësaan di tarbiya parce que góor yàlla yi ay docteur lañu te góor yàlla yi boo mësaan ñëw jébbalu dañuy xool sa xol buñ ci fekkee sikk vice boo xamante ni gënul pour ñu dindi ko dañ lay jox benn xeetu jëf joo xamante ni boo koy jëf dina dindi vice boobu ci yow boo gisee rëy ku masaan ñëw jébbalu Cheikh Rafal ba xoolee ni rëy daa nekk ci sa xol dañ lay yalwaan loo xam nit parce que nee nañ doomu góoli sax ku ci masaan a ñëw ci sëñ Tuubaa da lay yabal ci Maam Cheikh ceddo itam ku ci masaan a ñëw jébbalu dañ lay yabal ci Maam Cheikh xam nga ñoom dañoo baaxoo feebar boobu ñuy wax feebaru rëy itam ceddo yi Cheikh Ibra daan na wax ne maanaam bàkkaar bi daw ci ñëw maanaam nee na loolu ci seen deret yi la ne loo xam ne da ngay jël sa kurus ne astafurlah mu deñ wala nga toog sa groupe dem beru di jaamu yàlla mu deñ mais foog ñu liggéey loo rek ñàkk bi génn coow fu mu xotti jaar rek maanaam tilim daf fay génn su ko defee kooku bu sellee ñu mun koo boole ci njaboot xam nga kooku lañu ci day ñëw ci ñaqal góoru yàlla ñaqal lislaam parce que Cheikh Rafal da doon liggéeyloo jaam yi ci toolu lislaam ngir ñaq boobu di jóge ci ñoom ñu koy delloo ci toolu lislaam loolee nga xamante ne mooy setal seen deret setal seeni jëf setal seen bopp ngir loolee résultat boobu
ñu defaat ko ci toolu yàlla bi mu nekk beneen xeetu investissement boo xamante ni dina jariñ ci saayir mais dina leen jariñ ci baatin donc tamit foofu tamit mbir a ngi fa mbir a ngi fa mbir a ngi fa macha allah li ko jot a indi am na solo ndax suñ borom noonu la ko waxee sax ci alxuraan ndax dana maa leen bind wuutale leen ci ay xeet wuutale leen ci lépp waaye li mu ci jublu mooy ngeen xamante yaa ngi koy jàngale ci njaxas ndax ay melo la yoo xam ne benn bokk ci moromam wolof sax day léeb naan man de sama kër dara bu Baay Faal la ku ñëw gis ko sa couleur junju la dëgg la wala ñu bëgg a woon ne Cheikh Ibrahima maanaam boddiwul kenn dëgg la ndax dana woon fu ngeen demee bu fu ngeen jublu ñu ne du fa bu ngeen ñëwee fi mënoo ne leen fii la dëgg la ndax kii faje moom li ko war lenn képp la mooy fu seet tawat nekk nga mun koo génne dëgg la te Cheikh Ibrahima docteur spirituel la woon dëgg la te jaam ñi tawat loo nekkoon itteem waaye tawat bi du tawati yaram tawati xol la te pour mu mun leen a defar voilà kulli xaal faaw am fu mu leen jaarale te indi nga loolu ci biir wax ndax yaa ngi leeral ne médecin bi ni muy def jaam bu ñëwee mu diagnostiqué la ba xam ni kat yow sa tawat lii la mu aye la lii digal la lii moom it noonu la ko doon defee ci xolub taalibe yi fu jàmm sa jóge tilim boo mën a indaale ak koo mën a doon dara la jaarale ci yoon woo xamante ne boo ko wàccul di nga dem ba tilim bi nekkoon ci yow ak bàkkaar bi nekkoon ci yow day deñ kon nag loolu yëpp day feeñaale ci biir njaxas bi muy melokaan wi nga xamante ne maanaam Baay Faal boo gis rek di nga ko séenaale pour njaxas wala nga seen kook ay njañ wala kurus symbole la waaw symbole la loo xam ne dafa am lu muy wane daal nga xam lu muy taxawee waaw voilà ak ça te loolu yëpp yaa ngi ci indi lu leer loo xamante ne amaana jàmm ni bu ñu ko déggee dinañ ci gën a gindiku dëgg la waaye nag dafa mënta ñàkk ñu leeral ndax dañ ne lépp lu am forme am na fond te nag mënoo tëb rek puus dugg ci biir fond te yemoo ci leeraloo forme ba lu mu doon dëgg la ba nit ñi xam tey jii njaxas bi jaam ñi di sol fu ñu ko jëlee ndax amaana ci taarix dañuy nettali ñu ne njaxas ba kat Cheikh Ibrahima Fall da ko doonoo ci yonent bi ñu naan Zulkifli ndax Cheikh Ibrahima bi muy ñëw jamono góor yàlla bu nekk am na loo yëkkati ci say bagage dénk ko ne ko boo demee barkeeloo dëgg la waaw tax loolu tamit dafa am lu muy def ndax góor yàlla ñaaree lépp lu mu jëloon su ko fi bàyyee keneen ñëwaat laal ko day dundalaat loolu dëgg la te loolee keneen ku ko laalaat rek yiw bi da lay fekk si quoi dëgg la kon loolu maanaam dégg nañ ko ci déggee nañ tam ci ñañami ne am na fu mu jógee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak yooyu waaye lii nga ci indi tam day gën a leeral parce que li tax mooy jamono dafa toll foo xam ne dafa baax ñuy leeral ay mbiram moom maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg la ndax c'est l'incompris maanaam yoon wi lépp loo fi indi mën nañ koo définir leeral ko ba mu leer mais Cheikh Ibra Fall la kenn mënta leeral te nag day toll foo xamante ne jaam ñi dañ cee war a gindiku nag ndax mooy yoon wi tamit dëgg kon nag bu ko defee jëwriñ xam naa dañuy tàmbalee xuus nag ci ñu biir waxtaan ay ci bismillah fi ñu koy tàmbalee nag ndax Cheikh Ibra dama ne woon sànq dañuy waxtaan ci ñaari phase benn phase bi ci jiitu mooy phase exotérique bu ñu ko génn nag saayir si léegi nag day baax tamit ñu dugg ci baatin bi ndax li tax mooy Cheikh Ibra léppam rek dafa am lu muy jàngale dëgg la moom bu muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa di jébbalu yàpp sa xànc Fall la tuddoon dëgg la mais bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa moo ko tuddee Ibrahima dëgg la Ibrahima nag dafa am lu garaaw lu muy tegtale ci lislaam ndax maqaama bu foor la dëgg la ndax yonent yàlla Muhammad dañ ne moo gën ñëpp waaye bi mu ñëwee yàlla da ko ne toppal sa diine maam Ibrahima dëgg la ndax dogugam dogu woon ak ñàkk bokkaale gi mu ñàkkoon bokkaale boromam dëgg la Sëriñ Tuubaa bi Cheikh Ibra ñëwee mu jox ko tur woowu di Ibrahima dëgg la ba noppi ñu gis ne Cheikh Ibra tuddee nañ ko Lamp Fall dëgg la loolu maqaama la am na lu muy tegtale dëgg la ndax lamp support la li ko tax a jóg mooy niit dëgg la ndax dañ ne sëñ Bamba ker la woon ci biir lëndëm Cheikh Ibra ko niit ba génnee ko dëgg la akasa ba jaam ñu mën a jëriñu ci moom dëgg la kon nag lamp boobu noonu am na lu muy tegtale par rapport ak ay mbiram moom maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg la ndax buñ nee Cheikh Ibrahima Fall teg ca lamp lamp dafa am lu garaaw lu muy tegtale parce que boo demee ci alquran yàlla mu ngi ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woowal jaam ñu yóbbu leen ci yàlla waaye nag nekkal lamp bu leen di niital dëgg la foofu nag xam naa duma fa taxaw di gën a xuus ndax yaa war a def jotaay damay ubbi buntu baax na fi nga ko téye baax na dégg non yaa war a xuus jooyu yaa ngi dégg kon bu ko defee maanaam lamp boobu noonu dafa am lu muy symboliser am lu muy leeral ci yoon bi ndax lamp fu ñu koy taalee rek day fekk lëndëm ne fa kon nag day mel ni Cheikh Ibra maanaam dafa am lu nëbbu woon ci Serigne Touba loo xam ne moo ko waroon a feeñal dëgg la te pour mu feeñal ko ala kulli xaal faaw mu indi lamp bu koy nit waaye lamp bi du lamp lumière lamp xam-xam la dëgg la tey jii jëwriñ ana lan ngay indil mbokk taalibe yi di teelu dëgg la ci jëmmi Cheikh Ibrahima Fall lamp balaa ñoo ñëw ci Baabul Muridiina loolu beneen mbir waaw xam nga lamp Fall bi li ko indi foofu ñu indi taarix bi ndaxte sunu maam Fàllu Mbàkke suñ Fàllu Mbàkke moo ko tuddee lamp ndaxte bañ defaree jumaa ji ci taarix ba defar sooroor bi dafa teg junni dégg naa mu ne ku xam ku may tuddee lamp sooroor bi ku nekk di wax kenn trouvé ko mu jëlaat junam ne mooy lamp Fall waay maam Ibrahima Fall waay ndax moo tax ñu xam Bàmba moo ñu niital yoon wi
donc yàlla na ñu ko yàlla fayal sëñ Fallou Mbacke donc moo indi kii bi daanaka foofu mais dafa am benn taarix boo xamante ni man dama ciy fikra c'est très important. Cheikh Ibra dafa ne ki may seet ba muy seet Serigne Bamba. Serigne dafa ne ki may seet. bu ma ko gisul. dinaa wër bàmmeelam ba xam bàmmeelam fu mu nekk. tarbi yu bàmmeel bi ba yoonu murit taxaw. foofu c'est à expliquer dinaa tarbi yu bàmmeel bi ba yoonu murit taxaw. moo tax foofu dégg naa sëñ Bamba Cheikh Ibra doon bu ñu leen ne yoonu sëñ Touba bi mu ne sëñ Touba du yoon wi de yoon wi man mii maay yoon wi. sëñ Bamba ay dëkk la man mii maay yoon wi. donc Cheikh Ibra moo ñu woon ni ñuy toppee sëriñ. ni ñuy utee yàlla. Cheikh Ibra loolu la ñu woon. dafa am ay étape parce que première étape bi mooy ci sëriñ bi mu mujj tarbiyu ba mu fa nekkee di liggéey. ba muy seet sëñ Bamba. parce que amoon na ay tegtal. ndax yàlla mi ko moom moo ko tegtal ni ko Bamba moo la moom raasi ko jox ko say. waaw te nee nañ bu Moussa bi daan seet bu sëriñ ba mu dégg ni am nga xam-xam bu ñëwee da lay laaj. ay question boo ubbee téere mu xam ni lim lay laaj doo ko muy seet. mais yan question la doon posé sëriñ si. lan moo tax Cheikh Ibra xamoon ni question yi muy posé réponse bi nekkul ci ay kayit. parce que moom li muy ñëw di seet du lu ñuy fekk ci biir kayit. déedéet. dana ko fekk ci góor yàlla boo xam ne xam-xam boobu mu ngi ci moom. waaw parce que yàlla boo ne bu ngeen may wër leen ma ci dënnu góor yàlla yi wër leen ma ci xol bu sell la te laay wàcc mooy sama bërëb. te Cheikh Ibra yàlla la doon wër. question boobu boo xoolee ba mu dëggee kër Serigne Touba. Ahmad Bamba. weeru koor. ñëpp di wooru ñëpp di julliwul sëñ Bamba ba mu ko wee ne ko lan mooy lan nga utsi ci sama kër. lan moo la fi indi. mu ne ko yàlla laay wër. sëñ Bamba ne ko bu ñu xamoon fu yàlla nekk doo ñu fi fekk. mu ne ko tànk yàlla laa topp ba mu réer ma ci sa biir kër gi. te gisuma fu mu génnee. soit da ngay moom wala ñu àndi seete ko ndax jaam wóorul ut lenn ci kaw suuf lu dul yàlla. mais foofu sëñ gars yi waroon nañu xam ni. boobu Cheikh Ibra sëñ Bamba taxu ko jóg yàllaa ko tax a jóg yàlla la doon wër. te yàlla jamono ji nekk am na bunt ci kaw suuf. mais laataa ñuy ñëw foofu ba mu nekkee ci kër sëriñ bi. ñoom sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré ñoo fa jaar. leeram nga woon ko fi Makhtar Touré nga yoru ci wax yéen na ko jëm Mbàkke ko yow sëñ Bamba yow ni ko ci biir Cheikh nga toog ci dajeeg Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoon mooy mu woon ko Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naan ko foofu. dëgg la kon taarix indi na ko. dëgg la. te Cheikh Ibra dafa leen waxoo ca am solo. mu ne leen yéen day doom. bu ngeen doon ay jigéen. ñu ne yéen a ngi ëmb bay waaj a wasit. ëmb leer. dañ naan gisug bopp du gisug xol. yaa ngi dégg wax ji. Ibra lan moo tax mu xam ni ñooñu ni ñu ngi ëmb leer. kon am na bëti xol. donc cela veut dire que. li muy seet xam na ko. ñooñu. ba mu leen laajee. ñooñu ne ko ñu ngi jógee ci Modou Bamba mu ne leen beneen Bamba daa am mu dul bii. ñu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg ngeen yóbbu ma fa ñu ne ko ñu la ñëw yónni boo bëggee bu ñu dëppee ñu ànd ma ne leen doom maa ngi leen di xaar. bañ demee ba ñëw mu dem tàggu sëriñ bi ba muy tàggu. sëñ bi dana ko fii kenn mësu fee jóge dem di toppi keneen. fii ku fi jóge da ngay dem di faji soxla. Cheikh Ibra ne ko da ngaa xëyoon xëy gis ma xëy na la ñaanal ma te nga may ñaanal ma dem. foofu tamit Cheikh Ibra mi ngi fay wone philosophie. ak fulla ak fayda boo xamante ni dañ koy soxla ci góor yàlla day am fulla am fayda xam li mu bëgg. yaa ngi dégg wax ji xam na li mu bëgg. te am na ci fulla ak fayda ba nga xamante ni kenn du ko yàqal. loolu tamit c'est à noter. ba mu jógee foofu ba mu duggee kër Serigne Bamba jaayante ak moom. mu ne ko sëñ bi ne lu la tax a jóg mu ne ko àgg ci yàlla comme ni ma ko indee léegi mu ne ko bu ñu xamoon fi yàlla nekk doo ñu fi fekk mu xamal ko ni tànku yàlla laa topp ba mu réer ma ci sa biir kër te gisuma fu mu génne soit da ngay moom wala ñu ànd dem ci moom uti ko sëñ Tuubaa ba mu xamee ne kii xam na lu muy ut
ci la ko ne mi ngi fi waaye dafa am lu mu laaj mu ne ko lu mu laaj mu ne ko jébbalu mu ne ko nu ñuy jébbaloo mu ne ko da ngay jël sa lépp jox ko yàlla doo bëgg leneen lu dul yàlla pepp karaw Seybra ne ko soxlawu ma fi lu toll ak pepp karaw mu ne ko murit bu jëm ci yàlla li gën ca la muy jaamoo yàlla mooy laa ilaha illa allah wax na ko sax xayru taami bil muridi saaliki dawaamu zikri si jalaali maliki mu ne ñam bi gën ci murit bi nga xamante ne sóobu na nee na mooy taxaw di tudd baat laa ilaha illa allah léegi baatu laa ilaha illa allah boobu moo sos lislaam mais du tur bi mais sirr wi la mbóot mi te mbootur laa ilaha illallah parce que sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall laataa muy gis sëñ Bamba daana tudd yàlla parce que yaay bu ñu fàtte ni Cheikh Ibra Fall xaafisul xuraan la lox téere yi xam na li nekk ci biir lépp te xam na ne la muy wër nekkul ci téere te sëñ Bamba nee na mbootu laa ilaha illallah xajul ci diggante ñaari ngaru Masaalikul Jinaan indi na ko ci ñu ne ko nuñ koy amee mu ne da ngay fekk ku ko am nga jaaxanteex moom mu jox la ko donc looloo waral ñuy jébbalu looloo waral ñuy jébbalu taxawal foofu tuuti parce que boo deltuwaatee ginnaaw tuuti ci biir wax ji daa mel ni Cheikh Ibrahima jàngal nañu naka la ñuy utee taalibe ak sa parce que naka la ñuy sàkkoo yàlla jiitu ba muy jóg am na li ko tax a jóg te xam na li ko tax a jóg moom dëgg la waaye itam li ko tax a jóg xam na fan la koy wëri ji te Sëñ Tuubaa jàngaloon nañu ne wax tabiri rijaala xab la suxbaa wala tu saxib umran aw zaarax ba waaw mu ne balaa ngaa jëflante gaay ñi na nga leen peese bul doonub dof maanaam ñëw rek tëb soobu ci mbir te gëstuwoo ko ba xam lam doon mën naa tax ñu nax la waaw ndax tey nit bu yoree xaalisam bëggu wurus te xamut ab wurus mën naa dem ñu jaay ko xandeer waaw ñàkk xam moo ko dugal ci loolu dëgg la kon dafay tegtale que ni kon Cheikh Ibra jàngal na taalibe yëpp que ni balaa ngeen neeti ñokket dem di wëri ji na ngeen xam li ngeen di wër lu mu doon ak fañ ngeen koy fekk ba pare am na sax nu mu ko waxee ne na balaa ngay dugg ci néeg da ngay fëgg waatul bu yow tamit abwaabi te sëñ Tuubaa nee na du lu ron lu nekk bong bong la lu leer lu nekk tam nga ne lumière la donc foofu tegtal digal nañ la na nga jëfandikoo sa xel da ngay xalaat parce que yàlla dafa bëgg kuy jëfandikoo xel di xalaat xel jumtukaay la xamante ni lépp looy def danga koo war a da ngay war a jëfandikoo sa xel donc bul jiital émotion bëgg-bëgg wala gëm-gëm ndegam ay buntu lañ am nañu parce que yoonu yàlla bi gëm mooy buntu bi te gëm ak bëgg kenn mënu leen ñoo bokk essence bokk sir gëm mooy buntu bi waaye bu fa taxaw parce que gëm mooy nangu loo xamul waaye deuxième station bi mooy xam ngëm mooy jiitu xam-xam topp ci waaw yàlla dafa fekk ni tey ji bu ñu la joxoon ne l'islam école la nga war fa jàng pour am fa benn diplôme xam nga foofu nga inscrire ci école bi moom déet léegi nag boo inscrire ci école bi mooy gëm naa inscrire naa léegi école bi day am ay règlement loolooy charia c'est la jurisprudence c'est la jurisprudence léegi charia yooyu règlement yi li mooy yiñ tere ci école bi yaa ngi dégg wax ji yiñ tere ci école bi bul jàppal ni yàlla kenn la bul sàcc bul fen bul njaaloo bul rey nit bu dee jigéen la bul jural sa jëkkër doom bu mu jurul mooy tere yi ñoo njëkk digle yi boobu ñu ngi lay purifier boobu ñu ngi lay tarbiya loolu mooy premier charte bi ci école bi modèlu tarbiya yonent bi parce que damay bëgg des fois ñu présenter yonent bi comme wasila comme sëriñ parce que yonent bi dafa am ñaari phase yonent bi yàlla daf ne ko demal nga jottali jaami sama kàddu buñ la nangulee womat leen yóbbu leen ci yàlla foofu day taxawaayu wasila te pour nga indi leen ci yàlla foo nga yeesal leen foo ñu sell wax yàlla lu sellul du fa àgg
léegi nag jëmm ju sell ak ruuxu bu sell bokkul parce que nit jëmm la ak ruuxu jëmm du dem ci yàlla ruuxu mooy dem fa yàlla te feebaru ruuxu ak feebaru jëmm bokkul léegi sharia moom jëmm lay wutu lay wattu parce que yooyu ngay def yooyu ñu tere boo koy def day yàq sa jëmm te faw ñu watti jëmm bi parce que mooy sa jumtukaay ndax àdduna tool la toolu lislaam la àdduna toolu yàlla la dañ la fee wàccee ngir nga liggéeyal sa boroom yàlla jox la ay jumtukaay yu mat sëkk muy tànk yi ngay doxee loxo yi ngay laale nopp yi ngay dégloo bët yi ngay gisee bakkan bi ngay xeeñcoo làmmiñ bi ngay tuddee xel mi ngay xalaatee xol bi ngay bëggee yooyu yëpp ay jumtukaay la yuñ la jox ngir nga liggéeyal ci yàlla ci tool bi léegi nag jumtukaay yooyu leneen loo ci liggéey lu dul yàlla sàcc nga sàcc nga foofu la ñuy tuddee détournement spirituel temporel loo tax yàlla mu ne la yowmal xiyaam bis penc cër bu nekk day wax la mu daan def te nit nga nit mooy wax yooyu nit moo naan sama tànk sama loxo sama bët sama kërti kërti mu koy wax ci suratul yaasin am na bés bi nga xamante ne mboolem cër yi dinañ tax dañuy wax cër bu nekk wax lu mu doon jëf léegi nag bu fekkee nii jëf nga lenn loo xamante ni wuutewul ak ngërëmal sunu borom sàcc nga sàcc yàlla di wax fee naan wa yamna'uuna al-maa'uuna la ma leen joxoon di ay njëfatuku jëmalewuñ ko ci le bon sens. très bien léegi sàcc saayir yi nga xamante ni maanaam sàcc sa portable sàcc sa saak sàcc sa dugg sa néeg sàcc say bagage yoo xam ne yaa ko fàggu xam sunu borom dafa ne lu saayiru baatinu na dëgg la léegi yooyu mooy jëmmal sàcc bi nga xamante ni ñiy sàcc ruuxu xam nga mooy lan maanaam ñiy nangu sëriñ te xamuñu fu yàlla nekk da moo def sa boppu sëriñ te fekk motoo ko xamoo yoonu yàlla bi xamoo fu yàlla nekk nga woote dajale mbooloo te mënoo leen yóbbu ci yàlla. Cheikh Ibra daa waxoon loolu dana jamono ngi ñëw maag sëñ Bamba dinañ am lu ñu naqari lool doom te mbat ma yéen ñu koy teg mu ne ko faal luy mbat ma mu ne mooy doomi sëriñ soo xamante ne maanaam baayam daa nekkoon ci waar wi xëy bés wàcc doom ja xamut fu baay ja nekkoon ak calam nekkoon mbooloo ma dog topp ko mu ne kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmee mbooloo yaa ngi dégg wax ji ak sa te loolu booy xool dafay bëri léegi wala du cheikh yi ka cheikh léegi nag mbir mi nu mu demee nii ci saayiram noonu la demee ci baatin maanaam nga dox diggante jaami ak seen borom te waxoo leen li yàlla wax yóbbuwoo leen ci yàlla kooku responsabilité bu rëy la dëgg la kooku benn mbir la Cheikh Ibra woon ñu ni ñuy toppee sëriñ ba mu demee ba jox boppam sëriñ Bamba sëñ Bamba wax ko condition yi mu nekk ci nag boolewu ko ak dara foofu tamit taalibe ni mu war a jaayanteeg sëriñam Cheikh Ibra wane na ko balaa ñu dugg foofu jóge dañuy taxaw tuuti ci tur bi ndax li nga dugg noonu day laalaale sax ñaareelu tomb ma bëggoon ñu duggaale ci biir waxtaan ci muy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ndax murid maqaam bu ko féetee kaw amut ndax dañ ne mbindee fi ñetti xaaj lañ am ñoo xamante ne àdduna képp a leen ñor am ñoo xamante ne àdduna ñoru leen allaaxira leen ñor minkum man yuridu dunya yàlla neen am ñoom seen mbir yëpp ci àdduna rek la yam mooy lijjanti nu amee koom ak yooyu xeet tabax fi ay kër yooyu mais allaaxira dawaluñ fa dara seen yoon newut ci aljana dëgg la mu ne nag minkum man yuridul aaxira am na ci ñoo xamante ne ñoom allaaxira lañ bëgg aljana dee mucc dem aljana am ci xéewal yi leen saa borom dig dëgg la mais am na nag koo xamante ne bëggut àddina bëggut àllaaxira moom boromam képp moo ko tax a jóg te yonent bi dafa wax benn xaddis buy dëggal loolu ndax dane man axaba dunya xasara al axira man axaba al axira xasara dunya man axaba allah xasara dunya wal axira mu ne nit bu bëggee àdduna ñàkk na àllaaxira mu ne soo bëggee àllaaxira ñàkk nga àddina mu ne waaye boo bëggee yàlla da ngay ñàkk àddina ak àllaaxira kon day mel ni nit ki kon day jóge ci tout transcendant dem ci lu immanent léegi nag murit li tax ma ne maqaamu féetewu ko kaw
mooy bu fekkee nit ki daa bàyyi àddina bàyyi la ne àllaaxira bàyyi lépp ne boromam képp ko tax a jóg kooku su boobaa dañ koy woowee muridul leex te dañ ne ñooñee ñuy woowee muridul leex nga xam ne seen itte lenn képp la woon mooy jëmmi seen borom dañ ne Cheikh Ibra kat mooy buntu bi nga xamante ne ci la ñuy jaar pour mën a dem ci yàlla loolu nag du ma ci xuus di gën a yaatal dama lay bàyyi nga dugg foofu leeral loolu ndax tey ñu bari dañoo jàpp ne bu ñu nee baabul muridiina rek tur la woo xamante ne dañ koy dàqantelee Cheikh Ibrahima Fall fekk maqaama la boo xamante ne moom da koo ràngoo te buntu boobu Cheikh Ibrahima Fall di wane bépp murid boo xamante ne jaaragoo fa maanaam la tax ñu naan muridullahi yow laa la bokk waaw parce que léeg-léeg Cheikh Ibra dafa baatinu xam nga man dama nekk Italie déglu benn baatu sëñ Muntaxa mu ne charia leer na nañ mais lu jafe matal la haqiqatu leer nañ nañ mais lu jafe matal la waaye am na leneen loo xamante ni coobare sunu boroom la sañ-sañu sunu boroom la sunu boroom mooy def lu ko neex te bu waxee loolu xelam yëpp day dem ci maam Cheikh Fall foofu dafay mel ni mën na am Cheikh Fall booy xool ci charia dëgg doo ko gis booy xool ci haqiqa dëgg doo ko gis mais mi ngi ci yaama neexu yàlla kooku beneen dimension la woykat ba wax mais maanaam xeet nañ sunu bopp ci wax ni lii mooy Cheikh Ibra mais yoonu murit nag mën nañ cee wax te am na benn boroom xam-xam bu am solo ci yoonu murit sëñ mu dem ku ko xam-xam na ko mañ koy laaj ay question dafa ne Cheikh ba ko Cheikh Ibra di laaj masala dafa ne ko alxuraan de ak farata yàlla sunnas Muhammad ak alxuraan dara réeruma ci waaye yow sa yoon feferuma ci loolu attention la bon Cheikh Ibra baabul muridin xam nga lislaam diine lislaam dañ ko planifié ci ñetti tomb iman islam al ihsan iman juróom benn tomb jàpp ni yàlla kenn la gëm yonent yi gëm téere yi gëm bis penc gëm àjjana gëm safara muy juróom benn al islam ñu ne juróomi tomb baatu laa ilaha illallah julli woor natt asaka dem mag muy juróomi tomb nga ñëw ci ihsan yàlla mu ne na rafet benn tomb am na ñu koy firi naan jaamul yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis jàppal ne ñu ngi lay gis donc gis yàlla feeñ na foofu te yàlla nee na maas salaam barke borom Touba doole maam Cheikh ñu ngi tuubaat nag bu baax a baax ci ndog-ndog googu nga xamante ne dañ ko amoon léegi muy coupure mu fas yéene waat yeggale jotaay bi rek su ko defee ñu ngi tolloon ci di waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba yemoon ci buntu bu am solo muy Cheikh Ibrahima mooy baabul muridina mooy buntu gaa yi nga xamante ne seen itte yëpp du lenn lu mooy jëmmi seen borom subhaanahu wa taala kon nag bu ko defee jëwriñ xam naa buntu boobu dañuy bàyyi nga safaat ci ay kàddu rek ndax tàmbali woon nañ ko muy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ndax maa ngi koy leeral ci wax ji ma ne dafa am mbindeef yoo xamante ne ñoom itte seen itte àdduna rek la yam am ci nit ñoo xamante ne seen itte kawe na àdduna mooy ñu ngi xalaat nu ñuy faatoo dee dem aljana mucc am ci xéewalu suñ borom yi am na nag ñoo xamante ne seetuñu luñ mën a am àllaaxira mbaa luñ mën a am àddina ñoom lenn rek mooy seen itte mooy jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala ñooñu nag ñooy muridullahi ma ne nag muridullahi maqaama du ko féetee wut kaw ndax nit bu demee bu bëggatut dara lu dul jëmmi borom ndax bëgg yàlla ak bëggal yàlla daa bokkul ndax ki bëgg àddina wala mu bëgg àllaaxira daa bëggal yàlla ndax amaana tey yàlla suñ borom lam ko bëggal bu ko ñàkkoon mu far des ci boppam mais ki bëgg yàlla ngir yàlla nag kooku mooy muridullahi te nag kooku mënta dem ci yàlla lu dul ne daa jaar ci buntu bi di maam Cheikh Ibrahima Fall ndax alxuraan dane wa aatul buyuuta min abwaabihaa Seydina Alioune tegaat ci beneen kàddu mu ne faman araadal bayta fal yaxti bil baab mu ne ku ittewoo li ne ci néeg bi da ngay jaar ci buntu bi kon nag Cheikh Ibrahima dafay buntu boo xamante ne képp koo xamante ne bëgg naa àgg ci yàlla
bëgg a xam boromam bëgg a am cër wala wàccuwaay ci boromam wala bëgg a làkk ngërëmal boromam Cheikh Ibra mooy buntu bi nga xamante ne ci nga war a jaar ba mën a jëriñu jëwriñ ana lan ngay indiwaat ci buntu boobu ndax tàmbali woon nga ci bu defee da nga ciy sofaat rek. al mustaxib parce que dafa am jëmm yoo xamante ne boo xamul pays yàlla bi ni mu fa demee phase yi ko composé doo mën a justifier seeni comportement si. dafa am benn aaya boo xamante ne ci alxuraan yàlla dafa ne bu ngeen ma bëggul dinaa leen fi jële sàkk ñeneen ñoo xam dañ may bëgg ma bëgg leen dëgg la. muy mahabba bëgg yàlla foofu beneen dimension la yàlla daf ko jàngale si xam nga boo xoolee gëm ak li ci aju yëpp gëm yàlla gëm yonent yi gëm alxuraan gëm bispenc gëm àjjana gëm safara psychologiquement ak temporellement boo ko doon justifier dans le domaine scientifique domaine médecine lay tombeel médecine parce que boo xoolee croyance ngëm dafay def effet ci sa réalité intérieure ci sa xol mais quand on parle du cœur on parle de l'âme de ruuxu te su boobaa jëmm ni muy feebare noonu la ruuxu di feebare parce que nit jëmm la ak ruuxu jëmm li muy dundee ak ruuxu li muy dundee bokkul te ñoom ñaar ñëpp yow miy nit yaa leen war a dundal ba pare ki créé jëmm créé ruuxu créé nit moom moo créé liy dundal jëmm liy dundal ruuxu ak liy dundal nit liy dundal jëmm nature bi moo koy produire nature bi suuf si géej gi ngelaw li asamaan si weer wi biddéew yi ñoom ñëpp ñi ngi liggéeyal lu jëmm war a dundee ci ndigalu sunu borom su ñoo jëmm ji am fi ñamee rapport parce que jëmm supportu ruuxu la li jëmm di dundee nature bi moo koy produire donc nature bi dafa nekk benn genre mindeef boo xamante ni l'industrie la boo xamante ni moom mooy produire lu ñuy tuddee les besoins primaires de l'homme li nit ki li jëmmam soxla pour mu mën a dund te loolu yàlla moo koy commandé tax yàlla ne dinaa leen won sama bopp ci nature bi mais foofu tamit yàlla mi ngi ñu fay jàngal lu bëri mais dañ ko codé il faut savoir lire mais lire boobu muy da nga war a jàngat nature bi ba dégg ci kàddu yàlla bi mu waxee nature bi sax dafa wëlbati ko encore tegaat ci nit ki dafa ne dinaa leen won sama bopp ci nature bi dinaa leen won sama bopp ci seen bopp yàlla loolu la wax mes signes partout dans l'univers et jusqu'en vous-même très bien mu ngi koy wax ci suratul Fussilat sanurihim ayatina fi afaq très bien loolu mooy il faut savoir lire beneen bi mooy yow ci sa biir jëmm nature bi am na les lois de la nature normalement am na tamit les lois physiques mooy ci sa jëmm am nga nit yàlla neen da ngay judd am na ñoom buñ juddoo dama leen jëlaat ci saasi dëgg la am na ñoo xam dama leen fii bàyyi bañ am doole ma jël leen ak sa am na ñoo xam dama leen fii bàyyi ba ñu màgget ma jël leen am na ñoo xam dama leen fii bàyyi ba ñu màgget ba naax mu doog leen jël ba lan moo tax loi boobu physique boobu kenn mënu ko freiner ko xam am na beneen xeetu loi kooku ci sa jëmm yàlla daf ciy wane boppam li ngi mel ni fleur bi mu juddu rafet nga admirer ko mu jékki-jékki lax wow dee foofu yàlla bi ngi la fay jàngal yow sa bopp que ni àdduna lépp noonu lay demee lu ma sa tooy dina ma sa wow léegi kooku buñ fa duggee ci iman médecine lay traité mais médecine ñaar la dafa am médecine du corps ak médecine de l'âme yow sa santé physique mi ngi dépendre ci santé environnementale bi kooku dimension la nga ñëw sur l'âme li koy dundal mooy turu yàlla parce que leer la moo tax yàlla
exiger la. parce que day bañ sa ruuxu dee. parce que boo gëmul yàlla. sa ruuxu day dee. yow mi gëm yàlla boo dundalul sa ruuxu day feebar. te bu feebaree mën naa mujj mu dee. mu faatu ci lu wër. léegi comme yow gëm nga yàlla indil la ay règlement yoo xamante ni da nga ko war a respecter pour maintenir sa ruuxu en dund muy dund en vie. dëgg la. loolu moo indi julli nekk une recommandation divine. woor nekk une recommandation divine. natt asaka nekk une recommandation divine dem màkk rek une recommandation parce que yooyu yëpp. boo xoolee yàlla amu ci dara lépp pour yow la. pour doomu aadama bi la dëgg la. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. dëgg la. mais li tax yàlla recommandé loolu. ba pare tëkku ci doomu aadama. ne boo ko deful mu duma la. c'est parce que daf la bëgg. te da laa bëgg sauver. mi ngi mel ni yow tey jii booy yar sa doom. xam nga da nga koy dig. tëkku ko. ndax xam nga lu mu xamul. te bëgg nga ko sàmm ba mu àgg ba xam loo xamante ne yow doog ko wax. dëgg la moo tax nga koy digal di ko dig di ko tere di ko tëkku. di ko tëkku yàlla noonu lay def ak doomu aadama. sa doom buy jàng école da nga koy digal. da nga koy dig. boo jàllee examen daa la jëndal cadeau bi. boo jàngul nag doo dem vacances. te doo am tëkku ko. ci lu mu bëgg. loolu xam nga lu muy tollool. boo ma jaamoo ma yóbbu la àjjana. boo ma jaamuwul ma yóbbu la sawara. mais en réalité. loolu taxul jóg yàlla. yàlla sàkku la ngir dugal la àjjana. yàlla sàkku la ngir yóbbu la sawara. dëgg la. mais yàlla daf la sàkk. pour boppam. wax na ko ci xadiisul xuds. parce que dana kuntu kanzan lam tuxraf. waaw fa axbabtu an uxrafa fa xalaqtul xalq fa ta'araftu ilayhim fa bii yaarifooni. mu ne c'était un trésor caché. mais personne ne m'a su. mu ne bi mu bëggee feeñ nag ci laa sàkk doomu aadama yi. yaa ngi dégg wax ji. te yonent yàlla Daawuda moo ko laaj question boobu yàlla lu tax nga sàkk. mu ne ko dama nekkoon. dara amul. kenn xamuma. mu bëgg ñu xam ma. looloo tax ma amal. kon yàlla boppam moo tax mu amal ñu. moo tax mu ne bëggul ko ko bokkaale. moom déedéet bëggu ko. moo tax nee na mën naa jéggale bàkkaar yépp. ba mu des ko ma bokkaale. te nee na bu ngeen bokkaale lépp lu ngeen jëf yàqu. yaa ngi dégg wax ji. donc suñu cause existence du àjjana du safara. di jëmmi suñu borom la. boobu. après ngay dem ba mu ñu créé ba pare. dañoo seede ci kanamam. signé. témoin. looloo indi ashadu bi. dëgg la. boobu la ñuy tuddee le pacte primordial. pacte bi ñu signante ak yàlla. mais comme foofu ñu nekkoon. gisuñu woon leneen. lu dul yàlla. yàlla mettre ñu à l'épreuve. wàccee ñu fii. jox ñu sañ-sañu nangu. jox ñu sañ-sañu bañ. dañu xool ndax dinañ dëggal la joxante woon ak moom démb. wala dañu koy weddi jublu ci keneen ku dul moom. ak kasaay ko. donc loolu mooy enjeu bi. booy xool sax cinéma ak théâtre. dafay mel ni ñun suñu dund ci kaw suuf. fiction la film la effectivement du dëgg. du dëgg. moo tax yàlla mu ne àdduna xam nga cinéaste yi. bu ñu amee benn idéologie am benn projet. am benn vision. bu ñu bëgg a partager. dañuy dem ci benn espace créer fa dëkk. jouer fa benn film. mais bu film bi jeexee rek ñu yàqate dëkk bi tas ko. si leer. àdduna noonu la mel ci kanam yàlla. moo tax ñu ne la du dëgg. du dëgg. dañ ko créer juste pour une cause. cause boobu bu jeexee. àdduna day raaf. moo tax boo comprendrewul. da ngay jël àdduna jàpp ko jiital ko def ko muy sa lépp. mais su boobaa tu perds ton temps. te yàlla daf ko saboté àdduna yàlla daf ko bind ba pare saboté ko. du jàkk ba mukk. parce que àdduna yàlla daf ko bind à base du chiffre 2. chaque chose a son contraire. moo tax. foofu. boo gëmee yàlla. mooy nangu naa ni yàlla am na. mais su boobaa. boo amee xel di nga poser question boobu lu tax yàlla amal ñu. léegi nag xam-xamu xam yàlla. dafay ñëw. dëgg la. xam sa bopp. parce que foofu yaa ngi poser question man maay kan. fii lan moo ma fi indi. bu ma fi jógee fu ma jëm. bu ma fi jógee fan laa jëm. ak fan laa jóge. ak fan laa jóge. fan laa jóge fii lu ma fi indi. bu ma jógee fii fan laa jëm. góor yàlla yi ñu ne boo ñetti question yooyu boo amee seen réponse di nga xam li nga war a def sa warugar. dëgg la lu leer.
te nee na boo xamee sa warugar nee na sa feebar wér na. wër na ci lu wër. ndax di nga xam li nga war a def. di nga xam li nga war a def te boo defee li nga war a def wër. waaye yow tey jii boo doon dem ci dëkk. am lu la fa yóbbu. waaye lu la fa yóbbuwul dina la sonal. ci déedéet. yaa ngi dégg àjjana góor yàlla yi. seen jàmm fuñ ko denc. seen borom rek. ñoom dañu xam ni ñoom. yàlla moo leen indi ci kaw suuf. lu dul yàlla amuñu ci soxla. dëgg la. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan. yàlla joxoñ na ko lu mel noonu. parce que tànnuloowu ko ay xarit. mais da ko ne su ma la doon tànnuloo xarit. dinaa la ne kat féeteel ak ña nga xamante ne seen itte subaak ngoon mooy di tudd yàlla ngir jëmmi seen borom. mooy fi mu ko naan wasbir nafsaka. ma allazina yaddoxoona rabbahum bil haadaati wal xashi yuriduna wajhahu. na nga fekk sa nafsu. te takkook ñi nga xam ne ñu ngi tudd yàlla guddi bëccëg suba ngoon te tudd gi ñuy tudd yàlla lenn rek lañ ci jublu mooy jëmmi seen borom. léegi nag foofu mooy enjeu bi. foofu looy cause existence bi léegi Cheikh Ibra. ba mu xamee ni ñun suñu cause existence mooy yàlla. donc temps bi ñu jox. parce que yàlla nee na yàlla waxuñu dama leen may dund de dafa ne dama leen lebal dund pour ngeen liggéeyal ma ci. mais bu fekkee ne yàlla daf ñu lebalal dund pour ñu liggéeyal ko ci. daf ñu jox temps de vivre. mais temps de vivre boobu buñ ko defee ci leneen lu dul yàlla boobu sàcc nañ. def nañ détournement. lu leer nga wax lu leer. am déet lu leer kay nga wax. léegi Cheikh Ibra xool julli xam ne julli c'est temporel. dañ ko tënk ci ay waxtu. mu ne ça ne correspond pas ak pacte bi. dëgg la. xool koor mu xool 12 mois benn weer lañ ciy woor. mu ne non ça ne correspond pas ak pacte bi. xool natt asaka. boo amee fukk jox yàlla benn. mu ne non ça ne correspond pas. parce que ku moom ginaar moom nen ya. dëgg la. kenn séddoog yàlla di ko ëppale. di ko ëppalee. mu xool dem maak ñu ne leen siyaare ji néegu yàlla bi. moom mu ne damay siyaare ji sunu borom. dëkk ak moom. waaw foofu nag mbir a nga fa parce que. parce que yaa ngi dégg wax ji. waaw maanaam baabul muridin gi. léegi yii nga xamante ni mooy dogme yi. mooy ibaadaat yi ak muamalaat yi. yooyee sunu borom daf koo tegal jaam yi. ñi nga xamante ni xamaguñu. mais boo demee ba assimiler ko. am nga droit wu nag. jël sa bët. teg ko foo xamante ni sori na. parce que yàlla daf ñu woo ci jaayante. ci compétition. ci jëf ju baax te yàlla tax. dëgg la ci lu wër. leer nga parce que yaa ngi dégg wax ji. donc Cheikh Ibra bëgg na tënk dundam. ci xeetu jaamu yàlla boo xamante ni du séddoo yàlla ak dara. foofu la Cheikh Rafal taxaw. loolu jaayante boobu ñu war a jaayante ak sunu borom. moom la ñu Cheikh Rafal doon woon moo tax ñu tuddee ko baabul muridin. buntu yoonu murid. ba pare tuddee ko aboo rijaalullaahi. foofu dinañ fa dugg. bàyyi góor yàlla yi. dimension la. dimension bu kawe ngoog. donc ci nu mu la ko mën a waxee. dafa am islam. université bi. iman faculté médecine la. al islam nekk faculté juridique. mais al ihsan kooku culture la. bisala. là-bas on traite de l'amour. tey jii ma jox la benn exemple. jigéen boo koy takk. càng. sariya limité wu ko. dafa ne góor am na sañ-sañu may ki mu bëgg lu ko neex. lu ko soob kay. li tax fixé wulu ko. règle rek teg ko fa. li tax mu bàyyi ko góor ki may lu ko soob ak lu ko neex. ak li mu am. foofu yàlla dafa am lu mu fay jàngale. parce que mbëggeel kenn mënu koo formaliser. effectivement. mbëggeel. kenn mënu ko formaliser kenn mënul wax nit ki nii ngay bëggee. absolument. kenn ku ci nekk. da ngay ak la nga bëgg. moo tax tubaab ne la qui aime capitule. ku bëgg jébbalu. dëgg la. noonu la góor di bëggee yàlla di ko jàngale ci góor bëgg ga bi bëgg jigéen ba mu jaral ko. mu xëy suba ngoon jot di liggéeyal soxnaam.
soxna li muy bëgg gi muy bëgg doomam jaral ko subaax ngoon muy liggéeyal doomam te du ci xaar dara góor di liggéeyal ci soxnaam te du ci xaar dara soxna si di liggéeyal doom ji te du ci xaar dara waaye léegi ñun lan moo tax ñuy jaamu yàlla di ci xaar dara ñu bëgg yàlla di ci xaar dara jar naa laajte de tax mu ne bëgg yàlla ak bëggal ko bokkut de est-ce que yaa ngi dégg waa ji Serafal ñëw won ñu xeetu bëgg yàlla jël lépp jox ko yàlla te xaaru ci dara nag moom la soxna Rabia di wax naan le vrai sens de l'amour c'est aimer sans attendre d'être aimé foofu dimension la volet boobu nag la ñu Serafal di jàngal parce que aspect juridique bi c'est pour nous protéger physiquement parce que charia lenn moo ko tax a jóg yàlla moo ko wax ne jëfe leen julli tax dina leen fegal lu ñaaw ak lu ñu sib waaye zikrullah mulku akbar moo gën a kawe ci lépp moo gën a màgg lépp te julli sikar moo ko tax a jóg dëgg la yàlla sax na cee géej dana walla géej naa ne zikrullahi akbar moo gën a màgg xam naa ne julli ngir nga tudd yàlla ba pare mu ne tuddal yàlla ci diggante waxtu yi ba pare mu wëlbatiku di tëkku jullikat yi fële naan fa waylun lil musallin ñiy sàggane seen julli xam nga loolu mooy lan mooy ñi nga xamante ni la ñuy wax ak yàlla ci biir julli bi ak ba ñu sëlmalee la ñuy def dëppoowul ak lañ doon wax c'est contradictoire moo tax yàlla boo jullee boo waxee ak moom ba noppi danaa la dégg naa la xool naka ngay comporté woo nee naa am na ci benn góor yàlla boo xamante ne bu mosaana naan asalaamaaleykum sëlma rek day fente nga laajee lu tax mu ne parce que malaaka yi bu fekkee ne julli bi baaxul dañ la koy sànniwaat te wóoluwul julleem moo tax muy fente tey bañ ñu toj bopp bi dégg naa la bu baax est-ce que mais nañu sant yàlla parce que julli dara gënu ko noble mais essence julli mooy tudd yàlla mais tudd yàlla làmmiñ buy tudd yàlla ak xel buy tudd yàlla ak xol buy tudd yàlla bokkul parce que jëmm dafa insuffisant pour jaamu yàlla parce que jëmm day feebar jëmm day tële jëmm day nelaw jëmm day kii donc te yàlla dane wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni mooy yow nelaw ak lekk ak naan ak yooyu yëpp taxut ma sàkk la li tax ma sàkk la mooy pour nga jaamu ma képp léegi nag foofu jëwriñ mbir dina fa ne ndax xam nga tey jii boo xoolee Cheikh Ibrahima ñu bëri dañ la naan li tax nag moom mu nekk un incompris du dara de ñàkk julli geeg ñàkk koor gi la waaw te sax nag góor yàlla yi dañ naan nit ñee xamut waaye Cheikh Rafal musta ñàkk julli musta ñàkk koor ndax su ma déggee ci say biir wax xam nga sëñ Tuubaa daa musa toog bés rëdd aw rëdd ne mag ñi rëdd wi ku ko jéggi soo dee doo dem aljana sax war a nga jëm waaw mag ñi ko toppoon yëpp ngir buñ dee dem aljana ak ñi ko toppoon ngir ragal sawara keroog bañ ñëwee wees wu ñu rëdd bi dafa la ñem dañuy toog Cheikh Ibrahima rek moo ñëw jéggi rëdd bi fekk sëñ bi fa mu nekk ne ko man bëgguma aljana maam ragaluma sawara man yoo rek yaa ma tax a jóg waaw te bam naan sëñ Bamba yoo rek yaa ma tax a jóg la ca sëñ bee ko tax a jóg waaye du jëmmi sëriñ bi waaw waaye ndax moom xamoon na baatin bi toog ci sëriñ Touba kon loolu li muy tegtale mooy lan mooy que ni Cheikh Ibrahima Fall am na lu mu yor lu gën a foor jullee koor wala am na lu mu yor lu gën a màgg jullee koor xaaral ma wax la benn affaire benn mbir kàddu sunu borom bu nekk dafa am ñeenti maxaama kàddu sunu borom bu nekk dafa am ñeenti maxaama mais dafa am maxaama boo xamante ne mooy interprétation littéraire bi mooy riwaaya bi te lu ëpp ci julli ñi ci lañ yem te dañ ne la tradition littériste ne traduit pas le vrai parce que yaa ngi dégg wax ji parce que tur boo gis am na melo melo boo gis am na jëmm boo gis am na ruuxu dëgg la ñun julli liñ ci xam mooy jëmm ji këppal sëgg siggi waaye yow ma laaj la benn mbir liir biy doog a julli liir biy doog a judd nu muy jullee jar naa laajte de xam nga yàlla dafa la wax ci alxuraan julli du la wàcc ba nga ganee àdduna ba keroog nga fiy jóge waaw léegi liir nu muy jullee jar naa laajte de nu muy jullee ci sàbba rek ka sax sàbba rek ki dem ba ay cëram matu màgget xam nga charia da lay war di la wàcc di la wàññi leen yu bari sax ki nga xamante ni dem na ba ay cëram wala xelam naax kooku nu muy jullee jar naa laajte jar naa laajte ki tëdd sukuraat kooku nu muy jullee mënatul def dara jar naa laajte waaw yow léegi ñu ne la charia mu ne la boo mënul taxaw julli na nga lan toog boo mënul toog julli na nga tëdd concentré wu rek tëdd julli waaw sa xel at ko ci julli bi rek
ah julli nga topp ba léegi. bàyyeeku de moom. boo mënul taxaw julli. na nga toog julli. wala ñu ne boo mënul taxaw na nga wéeru julli. boo mënul wéeru na nga toog julli. boo mënul toog julli na nga tëdd julli. dina la topp ba ne la jullil ci say xef. kon julli gën na sori liñ fiñ ko yemale. parce que yàlla ne yonent bi da ko wax ci benn xadis mu ne asalaatu axzamu min ibadat. waaw mu ne julli xeetu jaamu yàlla yëpp julli ci gën a màgg. li tax nag julli gën cee màgg. mooy mbooleem xeetu jaamu yàlla yëpp julli da koo màgg dugal ko ci biiram. yow léegi ma jox la benn mbir. julli position boo ci taxaw am na lu muy symboliser. ci saayar ak ci baatin. boo taxawee. am na looy symboliser. boo sëggee jàpp say oom am nga looy symboliser. boo tukkee am nga looy symboliser. boo toogee taaye ba pare. am na looy symboliser. am na ñuy symboliser. mais booy sëlma lan ngay wax. asalaamaaleykum. mais asalaamualeykum mooy yàlla na jàmm àgg ci yéen. est-ce que waruñu woon wax asalaamualeyka bu doon julli bi pour yàlla la. asalaamualeykum yàlla na jàmm yekk ci yéen. asalaamaaleykum yàlla na jàmm. léegi julli boobu pour ñoom la wala pour yàlla la. jar naa laajte de. te ci biir Faatiha bi da nga ne iyaaka yow yàlla. iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin. iyaaka mooy koo jàkkaarloo. aarifoon yi dañ naan ci ñaari kaka yooyu ci la julli gi di baaxee ci lay yàqu. yaa ngi dégg wax ji. ba pare nga taxaw ne yàlla ihdina siraatal mustaqim. yow yàlla wan ma yoon bi jëm si ci yow. waaye yow naka ngay mën a jullee 80 ans di ñaan yàlla bis bu nekk ci waxtu bu nekk ak rakka bu nekk ihdina siraatal mustaqim. te mosoo posé question waa siraatal mustaqim boobu bunt bi fu mu nekk. ak yoon bi nu mu. ak yoon bi ñaata phase la. jar naa laajte mos. donc yow toi tu ne poses pas de question quoi yow da ngay répéter rek quoi. tu es un conformiste mais tu ne poses pas de question. donc cela veut dire que ni yow. donc yaa ngi dans une dimension traditionnelle quoi. yow say waajur jullit lañ. def nañ la judd nga ñu tudd la turu jullit digal la tere la gëm loola yàlla mais toi après tu ne poses pas de question. te sëñ Touba dafa ne. jëfeel ndigalu sunu borom yi. mais il faut toujours poser cette question le pourquoi et le comment après. si. te boo demee ba xam. ma jox la benn exemple. ci benn phase bu ndaw. mën nga am frère ngeen bokk kër. xam nga ku ci nekk boo amee say doom da ngay bëgg ñu réussir. si. te li ngay bëgg mooy nañ jàng. nañ jàng effectivement. am diplôme. suba ñu am place administrative. am salaire bu baax. am sécurité sociale am retraite. ok kenn judd ci famille bi. mais moom amul yëg-yëg ci loolu non. mais yàlla may na ko beneen xeetu yëg-yëg maanaam mën na nekk un artiste. mën na nekk waykat. wala mu nekk ku yàlla may mu mën a dessiner. mais kooku nanguwul dem école parce que loolu du passion am amu ci yëg-yëg. mais il est inspiré. mais yow mi parent sa xel du dal ci kooku. parce que yow li dal sa xel kii defagu ko. mais kooku suba mën na nekk un artiste wala un kii boo xamante ni. frère am mën na liggéey at moom mu tëdd di nelaw xëy suba defar benn tableau boo xamante ni bu ko jaayee mën na fay frère bi liggéey fukki at. effectivement. loolu lan la du misaal. misaal bu gàttal ngoog kay. misaalam ngoog. ci àdduna. ci àdduna. ah amul ci yàlla. nga yaakaar ci yàlla kay. am na ci yàlla kay. nit yëngu bay bëgg a dee sëñ Tuubaa wax na ko sax nee na xalilu bil ilmi ak shiru shaab minal kashiri maha jahli la tiyaab. nee na jëf ju bëri ji ngay jëf lu tuuti li ngay def te teg ko ci xam-xam moo ko ëpp yool. mu ne la jàng kaamil bi yëpp. di ko tari te xamoo ko. mu ne nga fikra ci benn araf. ba xam li ci yàlla wund nee na moo gën jàng kaamil bi. sax loolu lañ naan acquérir de la connaissance divine. et placer sa confiance en elle. en elle. est bien préférable que de rester à prier toute une nuit tout en restant un ignorant. ba pare mu ne la benn saa ci fikra. ci jëmmi sunu borom yi. nee na moo ëpp doole 1000 années d'adoration. ak sax yàlla ci alxuraan fu mu nee tazakkur rek da ciy teg tafakkur mooy zikru ak fikru. te il nous a invités à raisonner et à méditer sur le sens de ces versets. afalaa yatadabbaruuna alxuraan. da nga jékki-jékki yàlla ne la wamaa adrayka kan moo lay xamal. ku lay gindi. kan moo lay gindi. yow ko topp ci wamaa adrayka mais yow jéem. mu ngi mel ni rek nga ne salaatu ala nabi parce que yàlla suñu borom naa inna allaha wa malaykatu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu ilayhi wa sallimu tasliman mu ne man yàlla ak samay malayka julli nañ ci yonent bi. mais ce qui est julli leen. ce qui est bizarre mooy.
pour jaam yi Baay Faal mooy ku dul julli du woor maanaam kuy julli du woor mënoo nekk Baay Faal te Cheikh Fall nekk benn exemple wala benn modèle boo xamante ni umma bi yëpp la waroon a jariñ parce que fin wu procédure recommandation divine yi moom daf ko expérimenté dund ko damay julli dañ ne la da ngay taxawal julli jublu penku doo gestu déedéet doo wax déedéet doo wax ku dul yàlla parce que yaa ngi wax mais yàlla ngay waxal moom ngay jokkal doo gestu doo xool coo jublu ci leneen lu dul yàlla mais loolu symbole la li tax yàlla mu ne taxawal leen julli ak waxtu yi dox ci diggante yi mooy concentration bi ngeen amoon ci biir julli bi bu ngeen sëlmalee da ngeen ko continuer bu ngeen sëlmalee bu leen wax ak ku dul yàlla bu leen jublu ci ku dul yàlla te ñun buñ sëlmalee dem jublu ci leneen waaw c'est une question léegi donc foofu boo jógee ci iman ñëw ci islam mooy recommandation mooy c'est la justice les recommandations et les interdits mais am na troisième phase boo xamante ne c'est pour c'est le domaine philosophique la c'est le pourquoi et le comment mais faculté philosophique boobu moom la ñu dindi ci diine l'islam te Cheikh Fall moom la incarné faculté philosophique boobu ñu koy tuddee la philosophie divine xam nga ñun fii bu ñu waxee philosophie liñ ciy njëkk a xalaat mooy Socrate Platon Aristote ah ñoom Schopenhauer waaw mais les philosophes européens ñooñu seeni xalaat la ñuy jàngale comme philosophie mais du ñu jàngale philosophie Muhammad sallallahu alayhi wa sallam philosophie l'islam la philosophie divine duñ ko jàngale lu tax loolu te pourtant si jotaay bu ñu jug maa ngi ko doon junj ma ne y a deux types de philosophie dafa am lu ñu naan al falsafatu mabniyun ala nuur mooy la philosophie basée sur la lumière d'Allah góor yàlla yi fi nekkoon yëpp moom lañ doon incarné mais dafa am beneen type de philosophie boo xamante ne moom la ñu jël dugal ko suñu école yëpp ñu koy jàngale mooy philosophie bi nga xamante ne ci obscurité la basé wu boobu mooy al falsafatu mabniyun ala zulumat gis nga philosophie boobu boo ko demee ba topp ba ci biir parce que c'est rationnel li ñu lay laaj parfois day nekk question yoo xamante ne yow sa xel du ko mën a tontu su ko defee da nga am sikki sàkk ci sa diine naan la ana sa borom mooy jaamoo loo xamul dina laaj yoo question yoo xamante ne yow maanaam sa xelu kepp mënu koo tontu xam nga tey jii sax li koy indi boo jëlee philosophie occidentale la xam nga les pères fondateurs les références c'est Socrate et Platon effectivement te pourtant Platon dafa jékki-jékki rek mu ne damay dem ci temple Zeus ñaan Zeus mooy seen Zeus seen yàlla pour mu xamal ko l'homme le plus sage parce que philosophie c'est la recherche de la sagesse moo tax toute forme de philosophie qui n'aboutit pas sur la sagesse est une spéculation mentale werante rek lay jur ak taxawal moo tax Xasaali daal di ne c'est une science forte mais incapable de rejoindre ses objectifs parce que à chaque fois day am lu ciy manqué gars yi dañuy jaawale science ak sagesse bokkul philosophie tey jii boo koy jël gars yi bu ñu ne philosophie dañuy yaakaar ni werante mais philosophie mooy toute forme de science rationnelle logique loo xamante ni c'est palpable c'est concret loolu mooy philosophie affaire u xel la affaire de xel la c'est de raison quoi mais yàlla vérité la parce que dañ ne la raison est humaine mais la vérité est divine la vérité léegi nag yàlla vérité la il est au-delà de la raison et yàlla des fois peut être illogique waaw yàlla logiqueul sax nag peut être illogique te yàlla mi ngi la koy jàngal ci yoonu tasawuf ci diggante Moussa ak Xudar xanaa Moussa dafa ne ba ko laajee ne ko xanaa liy dund ci kaw suuf yaa ci ëpp xam-xam dafa ne waaw yàlla ne ko juum nga de am na sama jaam boo xam ci kaw suuf du yonent mais lu mu xam-xamoo ko dëgg la Moussa daal ci Moussa mu ne ah yàlla won ma kooku ma jàng ci moom mu ne ko àndal ak sa taalibe bi ngeen jël benn jën ngeen topp tefes gi yéen a ngi fekk kooku fi géej gi ak ndox mi daje te ci jën bi ngeen di dund mais jën boobu fu mu dundaatee rek foofu ngeen di fekk bu jën bu rëccee dugg ci géej bi waaw xam nga loolu c'est pas logique ngay dund ci jën ñu ne la jën bi fi muy dundee foofu ngeen di fekk waaj c'est pas logique c'est pas logique moom Moussa dégg ndigal ndax yàllaa ko wax loolu
bu ànd ak taalibe bi bu sonnee ñu toog lekk ci jën bi dencaat. waaw ba ñu àgg ci benn espace ñu toog lekk ba pare taalibe bi di ut ndox ci benn kii teen. ndox mi laal jën wi dekki dugg ci biir ndox mi teen wi. seytaane këf xel mi mu fàtte ko wax Moussa ba ñu doxaatee ba sonn. Moussa ne ko waa jëndal jën bi ñu lekk ndax kii faat nañ mu ne ko maa ngi jéggalu de mais dama la ko fàtte wax mais fa ñu mujjee toog jën ba fa la rëccee dugg ci teen wi. Moussa ne ko xel dal na nañ dellu foofu bañ dellu foofu ñu ngi fekk Xudar mu toog tiim tefes gi. mu ne ko bañ ñëwee ñu nuyoonte mu ne ko yow la yonent yàlla Moussa mu ne ko waaw mu ne ko yow la yàlla yónni ci waa bandi Israël mu ne ko waaw mu ne yaa wax lépp ci jaam yaa ci ëpp xam-xam. mu ne waaw mu ne ko toogal mu toog am benn picc bu ñëw. benn luy jël dara ci géej gi jógaat toq boobu di delluwaat. mu ne ko boo jëlee jaam yëpp li ñu xam mi ngi tolloo toq ndox mi xam-xamu yàlla mooy géej. Moussa ne ko dama bëggoon nga xamal ma ci li la yàlla xamal mu ne ko mënul nekk. mu ne ko lan moo tax nga ne ma mënul nekk mu ne ko parce que amuloo patience. nekkoo ku mën a muñ. foofu daf ko waroon wax rek da ko bëggoon wax ne amoo taalibe. mais day sàmmoon teg teggin. waaw parce que kee c'est un prophète. ko amoo mu ne nekkoo ku mën a muñ Moussa ne ko dinaa Pastef. dinaa mën a muñ dinaa jaayante. waaw dinaa jaayante ba mën a muñ. mu ne ko à condition mu ne ko waaw mu ne ko lu ma la wax def ko nga def ko te doo ma laaj dara. ak ça boo ko defoon ak Baye Fall fay na. yàlla ngi jàngale tasawuf yoon bi jëm ci yàlla. digal la nga def tere la nga ba. waaw te doo ma laaj dara. exécuter les ordres sans murmure. yàlla ngi jàngale foofu. te yàlla mu ne ci alxuraan ragal ma xamal la. taqwallah wa yuallimukum. yàlla ko wax. te alxuraan moo la wax loolu ça veut dire que alxuraan xam-xam riwaaya la. te alxuraan yàlla wax na il y a des versets évidents yoo xamante ne leer na am na ci yeneen versets yoo xam dama ko codé. c'est un code de sagesse. ku ma ko décodelul doo ko xam. moo tax foofu la Serigne Touba di waxee yàllaa ma firil alxuraan. dëgg la. yaa ngi dëgg waa ji. dëgg la. Moussa ne ko waaw mu ne ko ok ñu toog benn gaal romb. mu ne ko ñu dugg ci gaal gi ñu dem ba ci digg géej gi Xudar commencé bënn gaal gi. logiquement Moussa xam na ni. gaal gi bu bënnee dinañu suux te bu ñu suuxee ñëppay dee. waaw mais logiquement. mu téye loxo Xudar ne ko mais yow boo yàqee gaal gi. ñun dañuy dig te dañuy dee. Xudar ne ko waxoon naa la ni condition bi may àndee yow mooy loo ma laaj te lu ma la wax defal nga def. mu ne ko jéggal ma. damaa fàtte. waaw ñu dem ba wàcc. ci teer bi jéeri ji. Xudar fekk ay xale yi foo. mu jël benn xale tër rendi rey. Moussa ne ko mais yow xale bi innocent la. lu tax nga rey ko te deful dara. ak. Xudar na ko. waxoon naa la ni mënuñu ànd parce que li may def doo ko àttan. effectivement. mu ne ko jéggal ma une deuxième fois bu ma defee faute bi une troisième fois nag su boobaa mën nga ma ñu taxali ko. Xudar na ko ok ñu dem ci benn dëkk sonn. mar xiif. ñaan hospitalité. waa dëkk bi bañ. Xudar gis benn miir buy waaj a daanu. mu ne Moussa nañ ko jubbanti. ñu jubbanti ko ba pare Moussa logiquement mu ne. mais nañu fayeeku. comme defaral nañ leen miir ba léegi mi ngi ci logique. parce que logique ak vérité woo ko. dëgg la foofu yàlla mi ngi fay jàngale diggante xel ak xol. dëgg la. Xudar na ko yow fii la ñuy taaxali ko. mais balaa ñuy taaxali ko dinaa la wax cause bi tax. ma defoon li ma def. parce que amul patience moo tax yàlla. bu la diggalee da ngay def ba pare doo ko laaj pourquoi et comment. mais doo ko te philosophe bi. façon xalaatinam mooy. moom du jëf te xamul. wala amul lu ko leer. balaa muy gëm day gis. yàlla nag da ngay gëm ba pare mu doog la woon. parce que yàlla kenn du ko conditionné. dëgg la. da ngay discipliné da ngay jëfe ndigal bàyyi tere. ñu doog la defar ñu doog a def ci yow. foofu góor yàlla yi dañuy wax naan yenn aarif yi. dañ ne xam-xamu Moussa ak xam-xamu Xudar. soo ko doon tàqale. dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp yàlla gindi na leen. mais yàlla suñ borom xam-xamam dafa yaatu géej la yaa ngi koy junj léegi. parce que dañ ne Moussa. yonent la. bokk ci ulul asmi. kon mënta réere yàlla xam na boromam. Xudar itam réerewut yàlla xam na boromam mais lan moo tàqale seeni xam-xam ñu ne Xudar. yàlla da koo xamal programme am. xamal ko ndammeelam. mais Moussa nag yàlla da koo xamal boppam ak lim bind.
xam nga yàlla bu la xamalee lim bind lépp loo xoolati mën nga cee gis sa borom waaru ci sa borom. mais programme am da la koy nëbb. xudar nag weesu na yàlla xamal ko lim bind mais da koo xamal lim namm. te yàlla nag lim namm moo ëpp doole lim bind. daa ngi dégg wax ji. kon gis nga xam-xam boobu day féetee kaw mais ba tey dugg nga ci patience. xam loolu gàtt rek lu ma ciy leeral ndax. yàlla ba muy tudd ay turam. dañ ne sax benn tur rek la am li ci des yëpp ay dàkkantal la. waaye danaan allahu rahmaanu rahim nangam di ba yegg ci sabuuru. waaw patience mu taxaw. ñu ne téeméeri tur ba xëy bu la dañ koo nëbb. seuls les gens initiés. yàlla moo leen ciy gindi. kon du ñëpp. dëgg la léegi nag patience boobu dañ bëgg a wane ni mooy yóbbu jaam ci boromam. te jaam bu ko amut munoo am dara ci yàlla. dëgg dafa la am dafa am benn góor yàlla bu jaamu yàlla. ba toll ci war a am lu mu soxla digganteem ak boromam mooy pour mu xam ismullahil azam. bi mu yeggee ci war koo xam ñu ne ko demal ci barab sàngam. diw mi ngi fay fekk moo la ci mën a gindi ndax moom képp a ko xam. mu dem di wëri ji diw moomu ba dajeeg moom. bi mu dajeeg moom mu ne ko yow xam-xam bii nga soxla. wala ismullahil azam bii ngay laaj. munu ma la koo jox ndax teggin yi mu laaj yow munoo koo matale. mu ne ko déedéet dinaa ko jaayante comme ni Moussa def ak Xudar rek. mu ne ko ba tey munoo koo matale waa ji dëgër bopp mu ne ko léegi pour ma jox la ko dama lay testé yow léegi boo génnee demal. soo wàññeeku see fii ak waxtu sàngam lépp loo gis boo ñëwee nga nettali ma ko. yàlla nattu ko mu génn. daje gaa yi ñu naan eaux et forêt. waaw eaux et forêt yi gis benn paa bu màgget. yor ay matt yoo xam ne da koo dajale for ko mooy yi wadd noonu. pour bu demee jaay ko am ci lu mu dundal njabootam. eaux et forêt yi nangu bant yi paa bi yoroon dóor ko ba noppi dàq ko ci àll bi. waa ji bi mu gisee loolu xolam tàng. mu ne man nag li tax ma doon wëri ismullahil azam bu nekkoon benn la tey dinaa ci dogu téeméer mbaa fukk ndax lii ma gis naqari na ma. màgget mii nga xam ne amul dara te ci lii la yaakaar ngir dund. ñii jaay ko doole nangu lim yoroon ba noppi duma ko. man su ma yoroon ismullahil azam ki ko dóor danaa ko rey ay mbokkam ba noppi yëkkati lu gën liñ ko jox ko. kon yaa ngi gis moom mu ngi àtte ci côté xelam. mais ba tey xamut programme suñu borom. logique xamut loolu. bi mu delloo ci ki mu doon laajte ismullahil azam ba muy sëriñ ba. sëñ bi ne ko lan nga gis mu ne ko li ma gis daf maa naqari te dina tax ba man li ma doon sàkkoo jaayante ko yow benn ma jaayante ko fukk ba nga jox ma li nga amee. dëgg la mu ne ko lan nga gis mu ne ko damaa gis benn màgget boo xamante ne. mënulul boppam dara ay matt rek lay for bu demee di ko jaayaat. lu mu ci am moom mu jël ko dem dundal ci njabootam. eaux et forêt yi jàpp ko dóor yi metti jël banti mi yoroon sànni ko ba noppi daal di koy dàq. loolu moo ma naqari ba tax ma bëgg nga jox ma ismullahil azam ngir ma jaayante. waa ji ne ko nag lii taxoon may la yow lii ma yor munoo koo jot. ndax benn mooy kii nga fekk ñu def ko loolu man moo ma tarbiya ba jox ma ko. yaa ngi dégg wax ji yaa ngi dégg wax ji. kon da ngay gis ne maanaam parfois. muñ bi patience ba xam nga muñ boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ Touba daf ko diviser daf ko teg en 900 degrés. 300 300. muñ bi njëkk bi. mooy nga muñ li la yàlla digal. li la yàlla digal. ak li la tere nga bàyyi ko. loolu nga muñ ko. parce que neexul. ñu ngi tarbiya sa bakkan l'islam da lay tarbiya. da lay defar effectivement. digal yeeg tere yi. sa bakkan la ñuy defar. mooy première phase bi. boo ko bàyyee. da nga am 300 degrés. deuxième muñ bi xam nga mooy lan. doo fayu. doo fayantoo lu ñaaw. loolu waaye def ci lu ñaaw lu bon doo fayu. doo fayu. nga muñ ko. boobu boo ko assuré di nga am 600 degrés. mu desaat beneen 300. beneen 300 bi lu yàlla dogal mu neex la. tey ma xam alhamdulilah. boobu ne moo kawe lépp moom. nga am 900 degrés. jëwriñ ba tey duñ génn Cheikh Ibra. ndax enrifoone yi góor yàlla yi dañuy wax naan dafa am ñaari dox. yu góor yàlla bi di dox ci yàlla. ñu ne premier dox bi moom lañ naan sayru ilallah. mooy jaam bi dox bi muy dox dem ci boromam. ñu ne nag bu demee ba yegg ci boromam. dafa am beneen dox bu muy doxaat moom lañ naan sayru fillah dox gi muy dox ci biir yàlla. waaw ñu ne ñaar yooyu nag dafa laaj tàqale. waaw ndax dox bi ci jiitu ba. mu ngi mel ni tey ci misaal nga jóge fii war a dem Touba. xam nga mën ngaa fay 3000 francs dugg ci bii si dem. moo lay yóbbu ba nga yegg Touba. waaw mais boo yeggee garage. waaw diggante garage. ak kër sëriñ ba fa nga jëm. waaw mën ngaa fay lu ëpp doole 3000 yi nga fayoon. ndax bu dee taxi ngay jël mën nga kaa fay sax junni. waaw te ñaar yëpp dox la. mais benn bokk ci ak moromam. góor yàlla yi nag déggee ci na. maanaam nit ki am na yoon bu mu war a jaar pour dem ci boromam. waaye ba mu demee ba yeggaat ci boromam encore. am na beneen dox bu mu war a doxaat ci yàlla. te dox boobu mu war a doxaat ci biir yàlla lim laaj ci dëgër. ak lim laaj ci kàttan ak pëseef mooy ëpp doole foofu la mu doxoon balaa moo dikk. ndax dañ ne gën a jege gën a yey. ana tey lan nga ñuy indil ci loolu ndax tey ñu bari dañuy sóobu di dox. ba xëy góorgóorlu di tudd seen borom di màggal di sellal di góorgóorlu ba xëy rek am fatxu. su ñu amee fatxu nag jàppoon ne maanaam fii la xam-xam yem. fekk fatxu du maarifa
am na lu ko féetee kaw parce que nit ki boo amee fatxu dafa war a góorgóorlu dox ci yàlla ba am maarifatu billah ndax loolu mooy tax mu am le sens de discernement mën a xam mën a xàmmee ana tey lan ngay indi ci loolu jëriñ xam nga tey jii yàlla lan la taggee woon yonent yàlla Muhammad ci jikko wa innaka allah ala xuluqin azimin te jikkoy sunu boroom yëpp Muhammad moo ko incarné yaa ngi dégg wax ji parce que yoon wi gëm la jub xam gëm jub sharia xam jeex ci yàlla man sëñ Tuubaa naan wax lam bi anna al fatxa wal anwaara wa zuxdu wal irfaana wal asraara yaa ngi dégg wax ji yàlla amul fu mu yem amul yemu fan la nit ki war a mën a yem ba ne jeexal naa suñu borom déedéet koy foo ceem yaa fa yemale sa bopp jikkoy yonent bi yëpp jikko yu rafet yi est-ce que nit ki mën na ko matal ci kaw suuf yëpp déedéet déedéet day jéem koy bu soo doole yam rek donc cela veut dire que xam nga sànq maa la ne kàddu suñu boroom yëpp am na ñeenti maxaama mooy riwaayatu bi deuxième degré bi mooy symbole bi bi ci des mooy essence bi mais sirr bi c'est incommunicable kenn mënu la ko kenn mënu ko il est condamné d'être secret kenn mënu ko wax loolu ña fa àgg dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti xam-xam la ko yàlla jox est-ce que yaa ngi dégg wax ji nee na ko bii bokk ko ñëpp bii xoolal ñu ko antenne bii nag boo kenn jot xam nga gars yi dañuy jaawale mahrifa ak tawhid bokkul déedéet ba tey bokkul sharia ak mahrifa bokkul déedéet boo gëmee yàlla après da ngay dox ci sharia mooy jub boo demee ba am sharia ba jub ba sax ba kenn dal après nga wuti mahrifa mais ba léegi yaa ngi ci jëf yëpp ay jëf la mahrifa moo lay mën a permettre nga sellal say jëf bu jëf ji sellee nag nga war a dox dem ci yàlla nag jeex ci yàlla dem ba nekk lenn ak moom kooku beneen dox la dem ba yàlla doon sa lépp xam nga foofu tarbiya bi indi ko amarati bi soow yi al amaratu al lawhamatu al mulhamatu mutmaina radiyatu mardiyatu an nafsul kaamil léegi kaamilan boobu kan moo ko mën a déterminer kaamilan nii lay mel te kaamilan boo fa demee mooy multicolore mooy njaxas bi melokaanu sunu borom yëpp ngay dajale njaxas a ngi foofu parce que bakkan boo ci toll rek am nga couleur bu mu correspondel waa dañ ne bakkan bu ne am na melo am na melo am na état mais boo demee ba ci kaamil dafa boole mbooleem melo kooku ko mën a xàmmee ci jaam yi beneen dimension la parce que lépp génn ñu woon ci Cheikh Fall ba ñu nekkee ci xadar yoonu Cheikh Fall lañ lay woon la yàlla di jàngal yoonu aqiqatu la yàlla di jàngal ci xudar ak Muusa parce que gars yi dañuy jaawale shariatu ak maarifatu ak tawhid bokkul est-ce que yaa ngi dégg wax ji dëgg la mais xudar ba mu dafa ne Muusa balaa ma lay bàyyi nga dem dinaa la expliquer cause bi tax ma doon def yooyu mu ne ko gaal gi ma bënn mu ne ko naam mu ne ko dafa am ñaar ñi ciy liggéey njaboot lañ boo xamante dañu am 13 personnes wala 14 personnes yoo xamante ni quasi ñëpp dañoo am feebaru gaana ñaar rek ñoo ci am ay cër yu mat di liggéey di dundal ñeneen ñi te biir géej gi dafa am buur boo xamante ne bu gisee gaal gu baax day rey ñi nekk ci biir jël gaal gi sunu borom xamal ma loolu ma doon yàqate gaal gi ngir di ko bënn pour buur bi bu ñëwee gis ni gaal gi baaxul bàyyi ji ñu jàll est-ce que te Moussa xamut loolu Moussa xamul woon loolu mu ne ko xale bi ma rey et puis daf ne ko Moussa yow maa ngi ci gaal gi yaa ngi ci gaal gi maa ngi bënn gaal gi yaa ma gën a bëgg a dund yow jar naa laaj mos question philosophique la ko laaj raison waaw ne ko est-ce que yaa ngi réfléchir quoi effectivement comprendre nga dëgg la ñu dem
mu ne ko xale bi ma rey. mu ne ko ay waajuram dañoo nekk ay jullit ñu gëm yàlla lañ. te xale bi kéefër dafa nekk ci xolom. waaw te bu màggee dina woote beneen diine bu dul diine yàlla. te waajur yi bëgg gi ñu ko bëgg. dinañ ko dem ba topp ko ci mbëggeel ci diineem boobu te su boobaa ñoom ñett ñëpp buñ dee safara lañ jëm. tey looloo tax ma ne nañu ko ma ne yàlla xamal ma loolu ma ne naa ko rey. bu ko defee comme amagul bàkkaar. bu ko defee ma sauvé ay waajuram. tey. mu ne ko miir bi ma daaneel mu ne ko dafa am ñaari miskin yu nekk ci dëkk bi seeni waajur ñu baax la ñu woon mais seeni dono. lañu denc ci suufu miir bi te miir bi bu daanoo waa dëkk bi di dañ gis ndono mi te su boobaa dañuy jël xaalis boobu. alal jooju moo tax ma ne nañ jubbantiwaat miir bi. xam ne kon moom li mu doon jëf yëpp am na lu làqu ci ginnaaw. am na yàlla moo koy xamal muy jëf ne ko li ma def yëpp jëfuma ci benn ci sama coobare bopp yàlla moo may xamal cause bi ne ma jëfal ma lii ma jëfal ko. parce que ci départ ba tam boo demee ci alxuraan loolu la yàlla wax fa wajada abdan min ibadina atina aw rahmatan min indina wa ahlamna aw min ladunna ilman. très bien. ak ça mooy xam-xam bi mu xamee man yàlla saa borom maa ko xamal loolu la ñu ilmu la dunni. parce que ñaari xam-xam moo am. li nga yéree génne ko ci kayit ak li nga xamante ne yàllaa la koy yëgal moom li sëñ Tuubaa doon wax naan al ilmu laa bil kasratil riwaaya bal innahu nuuru ma diraaya. kuy yër di wax ak kuy yëg di wax kon Cheikh Rafal dafay mel ni ku mënta yëg rek maanu ci ay mbiram ndax branchement la. yoon boobu la ñu doon woon. yoonu ak xaa ngi noonu. vérité. mooy ñi nga xamante ni ñooñu mooy góoru yàlla yi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee les amoureux divins mooy ñi bëgg yàlla bëgg leen. ñooñu ñooy wéttali yàlla. ñooñu ñooy dund seen cause existence ñooñu seen rapport ak seen borom. amatul intérêt. moo tax nit ñi war nañoo tey ci ak Baye Fall de. leneen la. Cheikh Fall troisième dimension boobu la doon dund dafa fekk mu loo xamante ni dafa am. Rumi. Sams mooy sëriñam. Sams ba mu demee ba àgg ci yàlla dafa ñaan yàlla ne ko wan ma sa xarit wan ma koo bëgg ma dem liggéeyal ko ndax nga bëgg ma. wan ma koo bëgg. ma dem liggéeyal ko. ndax nga bëgg ma. yàlla joxoñ ko Rumi. Sams dem jaayante ak Rumi. di liggéeyal Rumi. fekk Rumi boobu mi ngi nekk imam. ñëpp wër ko mu nekk ku célèbre. mu laaj ko. ne ko bu mu ko interpellé. ne ko yonent yàlla Mohamed ak Bézi Bestami kan moo ëpp maqaama. Rumi ne ko yow wér nga. lu toll ni yonent. Bézi Bestami di wàlliw. ngay laaj yonent ak wàlliw ko ëpp maqaama. mu ne ko lan moo tax yonent di tuub ci kanamu yàlla. ngir ñàkk gi mu ko ñàkk xam dëgg-dëgg. te Bézi Bestami taxaw ne kuy wër yàlla ñëwal seet ko mi ngi fii sama poos. Rumi ne pourtant question boobu c'est boo koy déglu nii ci saayir. da ngay yaakaar ni ki ne yàlla mi ngi ci poosam moo ëpp maqaama yonent bi. fekk yonent bi ko ëpp maqaama foofu. Rumi yàlla dimbali ko. mu xalaat fikara xalaat. yàlla dimbali ko mu gis. parce que boobu fekk na ko mu am maxrifa mu xam yàlla. te musul woon xalaat ci kàddu yooyu. mu ne Sams loolu bu xewee. dafa fekk ni leeru yàlla géej la. te xol boo gis ndabal sunu boroom la. te kenn ku ci nekk da ngay duy ci géej gi selon sa ndab nu mu toll. Bézi Bestami ndabam laa ndaw. dañ cee duy tuuti mu fees dell moo tax mu dàggali ko sagom di jaay ne kuy seet yàlla seet ko sama poos. boobu fekkoon na yonent yi ñoom mandi nañ ci yàlla bay tuub ci maqaama bañ nekkoon di yokk bay tuub ndax parce que gis nañ ñoom mënuñu naan géej gi yëpp. di tuubal seen borom ci ñàkk gi ñàkk mat pour mën a naan ci leer gi le maximum possible. moo tax ñu ne ndeysaan jàmm bi saa yoo xamee boromam dafa am geneen tuub gu muy tuub bu bokkul ak tuub bu njëkk ba. mais bàkkaaru ko xam yàlla ak bàkkaaru ko xamul yàlla bokkul. bàkkaaru yonent ak bàkkaaru wàllu ak bàkkaaru jaam kese bokkuñu. dëgg la. xam nga problème bi mooy que ni waaraatekat yi ak jàngalekatu diine yi ñoo jël boxeur yëpp def leen ci même ring. séparé luñ poids lourd poids léger ak waxal waay barki sëñ Bamba parce que li tax moo ko mooy yàlla dane Muhammad inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka Allaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axara. waaw mu ne ko tijji naa la man yàlla tijji bu biir. waaw ngir jéggal la sa baakaar yu njëkk ak yu mujj.
te yonent sallallahu alayhi wa sallam nee nañ yàlla laabal na ko ci ak bokkaale bàkkaar te musa def bàkkaar waaw kon bàkkaar yooyu yan bàkkaar la nañ ko laaj Moussa tamit ngay wëlbatiku gisaat bi mu ne yàlla dama laa bëgg a gis waaw rabbi arini unzur ilayka waaw boo toppee laaya ja ba fu mu jeexee lan la Moussa wax waaw fa nistaqara maqaanahu fa sawfa taraani falammaa tajallaa rabbuhu ilal jabal ja'alahu daqqan wa xarra Moussa saxiixan falammaa afaaqa qaala subhaanaka innii tubtu ilayka li Moussa ximmili ko li mu njëkk a wax mooy yàlla maa ngi lay sellal naa sa màgg gi maa ngi lay tuubal te Moussa jëful woon benn bàkkaaru sharia bu tax moo doon tuubal boromam kon loolu c'est à méditer kon ñoom da ngay gis ne kon bàkkaar yi ñu doon tuub du bàkkaaru sharia voyage spirituel bi muy siraatal mustaqim ay station la saa yu seen lu ñu gën a xam seen borom rek gën a tuubalaat seen borom ci liñ ko foogee woon ak fañ ko fekk xanaa déggoo sama sang lu ma Cheikh Moussa Touré nee na yoonu yàlla bi fu yoonu yam rek yoon tàmbalee na fa ak kasa effectivement waaw parce que maxaama bu ne am na maxaama bu ko tiim yeneen bi ba mu faatoo kan moo doon mantoom Aboubacar déedéet manto bi mu yoroon waaw ku ko doon kenn ci saxaaba yi doon na ko ku ñuy wax viees ni moo ko doon te mësta gisanteeg yonent bi ci saayir waysul xarnu moo ko doon ak sax seenante bi joxoon na Seydina Omar ak Seydina Ali pour ñu yóbbu ko manto ne leen jox leen ko mu barkeeloo ko na ngeen sàkku ci moom mu ñaanal non na ñaanal sama xeet ñaanal xeet ci moom ñaan waaw te ñoom ñaar mësuñu gisante te mësuñoo gisante ci saayir te fu mu toog daan wax naan xetu yàlla mu ngi may xeeñ ca wetu Yemen jóge Yemen di ñëw te mësuñu gisante yenente bi Omar ak Aline di ngeen ko gis ñu ne ko nu mu mel mu ne daa defi njeeñ soli njaxas takk ceinture bu rëy ci digg li seet sarafaala mbokk ba pare digg loxo bi daa am heure mais du heure leer la xam nga loolu day tegtale li Cheikh Ibra doon wax daa am kàddu bu rëy bu mu waxoon mu ne dane woon doom ku musa ñëw jamono gunge naa la mu ne bariwaana bërëb bu nit di toog di fa ñaan aajoom di faju bu ñëwoon biir Touba diingat ma te yëgul ne kay faj ca barab aajoom ca barab boobu man la te yàlla wax na loolu ci alxuraan ndax Cheikh Rafal léppam dees koy lay ba mu leer nañ ndax am na nooy waxee rek dañ naan waa ci ay alam la nekk di wax ak ay dañoo daanu ay jël mais boo demee ci suratul anham ci 123e aaya bi yàlla mu ngi ciy wax lu mel noonu dane aw man kaana mayitan fa ahyaana wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi naasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha kazalika zuyina lil kaafirina ma kaanu yaxmaluuna yàlla mu ne aw man kaana mayitan man yàlla su ma neexee rey jàmbee tax muy wax mu ne fa ahyaana ma dekkalaat ki ma rayoon wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi naasi ma yëkkati leer jox ko ne ko dee ko doxee ci biir nit ñi waaw kon nag Cheikh Rafal gis nga ray googu du ray guy toxal sax jëmm ji am na ñaari dee bu dee deewuk saar gi mun nga koo firee jëmm ji day dem di dellu waaye bu dee deewuk dee gi ci baatin dañ koy déggee deewuk maanaa mooy nit ki niñ koy reyee ci boppam li yonent bi doon wax naan muutu xablaan tamut ba dekkilaat ko ci yàlla ba dootu fi yëg ñaar lenn képp la fiy yëg waaye boo ko sololaatee Cheikh Ibrahima Fall bu doon mbubb da ngay gis ne da koy yeb képp ndax nee na fukki ndey ak ñett la am seen mu njaay ma mu jee jur kon fukki ndey ak ñaare ñan la ak ci ban xërnu la feeñoon ak ban melo la fa feeñoon kon musu fee ñàkk jóg waaye nag mais nit ñee ko dul ràññee ndax bu buy muy sol ñooy wuute Cheikh Ibrahima Fall am na doomam bu mu tuddee Seydina Aliou Seydina Aliou Fall Mawar xam nga lan moo tax mu tuddee ko xamoo ko buñ ci mu ne am ak doolee ku jël dafa bokkoon ci ñi wàccoon xare Badar ngir jàppale yonent Seydina Aliou ràññee ko parce que da daan gis ne ko noonu tudd mu def ni poxataan bi gis ñu bind ci aboori jaalullaahi ba góor yàlla mu ne ko bu ma fàtte faa ngi fasante yow kóllëre googu la doon firndeel fii moo tax mu tuddee ko Seydina Aliou kooku dimension la dafa am yenn taarix yoo xamante ni pratiquement loo mënul vérifier indi concret koo bokkulul gëm-gëm doo ko wax da nga koy noonu la demee nag parce que parfois nit ki lim gëm pour mu waxee ko day jafe waxee li nga xam muy gën a yomb waxee li nga gëm dëgg la moo tax man damay bëgg souvent bu may indi góor yàlla yi mooy indi loo xamante ni dañ koy vérité ci alxuraan ak sunna waaw mooy waxee li nga xam mais pas li nga gëm parce que li nga gëm kawe na li ngay wax dimension la parce que bees xoree ni googu Omar ak Aline ba ñu demee gis ko dañ demee ci dëkk bi leen yonent ba dañoo laajte dëkk bi yëpp ñu ne leen kooku dëkku fi ñu ne la Omar xam nga Omar ak sañ-sañ mu ne yonent bi waxam du wuute ba mu insisté ñu ne ko kenn moo des ci dëkk bi te waxuñu ne ko mais ab dof la mu ne lu tax ngeen ne dof la mu ne parce que bu nit juddoo ñëpp bëgg moom day jooy bu nit deewee ñëpp di jooy moom day reetaan day bëgg xoolal ñaari xaal yooyu ñu ne fan lañ fu dëkk ñu ne benn yoon lay dugg si ci dëkk bi te mburu lay jënd te bu duggee ci dëkk bi xale yi dañ koy topp di ko sànni xel te moom loolu lay bëggee danaa sànni leen ma
torture boobu ñu tegtal ko fu mu nekk ñu dem fekk ko muy julli ñu nuyoo mu sëlmal julli bi ñu ne ko yonent bi moo ñu yónni mu ne leen lu mu wax ñu ne nee nañ mantom bi nga sol ko te ñaanal xeetam ñaanal mu ne leen da ngeen juum ne yonent bi waxul ma Omar ne ko tàllalal loxo mu tàllal loxo mu gis heure bi mu ne ko melokaan yëpp mën na yow la yonent bi wax mu jël manto bi dandur tuuti te tëral ko taxaw di julli julli yi xaaw a yàgg gaa yi yëngu parce que dañoo bëggoon a dellu foofu tamit mu ngi fay jàngale waat taalibe parce que dañoo war a xam nga léeg-léeg nga dem seeti sang mu tëg la ci benn bërëb lu yàgg Fallu ak Cheikh Ibra rek feeñ na fa est-ce que yaa ngi dégg wax jox sàkket bi mu sëlmal ñu ne ko dañoo bëgg a dellu julli yi daa yàgg mu ne leen dama doon ñaan yàlla bu jéggalul xeetu yonent yëpp du ma sol manto bi mais rax ko bu ma def yàlla yu may ma lu toll 70,000 yi waroon dem sawara ma yóbbu leen àjjana te bu xeet bi yëpp jeexul woon du ma sëlmal gaa yi ne ko lan moo tax ñëw siyaara si yonent bi mu ne leen yéen gis ngeen yonent bi gaa yi ne ko waaw mu ne leen yéen gisu leen yonent bi ne yonent bi wàccul ci kaw suuf takkandeeram ngeen gis cey gaa yi laajte ko ba Seydina Aboubacar mooy leen gis mu ne kenn gis ko yonent bi wàccul ci kaw suuf ñu ne ko yow gis nga ko mu ne waaw topp naa ko ci leeru yàlla bi topp naa leer gi ba mu dese ma 70,000 voiles de lumière kiiraay waaw te voile bu ma ci jege woon moom damay anéantiru ma taxaw mu ne gaa yi siiñ leen gaa yi siiñ seen bëñ yëpp mat mu ne leen ba ñuy dóor yonente bi bay damm bëñam xare waxut fu ngeen nekkoon gaa yi xoolante mu ne leen mu daal di siiñ nii ne man keroog ba ñu dóoree yonente bi ba damm bëñ man ci laa dindi sama bëñ yëpp ngir bëgg gi ma bëgg yonente la ilaha illallah gaa yi ne ko digal ñu mu ne leen du xam ngeen yàlla ñu ne ko waaw mu ne leen bu leen jaami xamul lu mu leen di wàññi serafal taxawul foofu waaye moom koy déggoo moom Cheikh Ibrahima jaam yi ko réeree yëpp ba tax ñu yóbbu ko safara ñu def ko yéefar serafal yëgalu leen boppam parce que ki muy jëflanteel xam na ko muy yàlla kaso yokun cey comprendre mel ni sax wax ji moom faal mu ne leen bu leen jaami xamul lu mu leen di wàññi yaa ngi ko tëdd mu ne ko ñaanal ñu mu ne ñaanal naa jullit ñëpp bu ngeen téye seen gëm ba faatu yéen a ngi ci biir ñaan gi waaye bu ngeen fexee ba ñàkk seen gëm kenn mënatu leen ñaanal gaa yi tàggoo dem jóg tegtal la ngi noonu tegtal bu wóor pee nga koy mu ngi noonu ci ñi xam ne am nañu xel di xalaat ñi am seetlu donc indil naa la yoonu tasawuf ci biir alxuraan muy Moussa ak Xudar indil la yoonu tasawuf ci sunna yonent bi Muhammad te loolu hadis la gaa yi dund nañ ko ñu ne ko lan moo tax ñëw siyaara ji yonent bi mu ne sama waajur wu góor sama waajur wu jigéen waaw moom la doon toppatoo silmaxa la te mënta dox te li muy dundee man maa koy liggéey mënuma ko woon bàyyi fii dem di seeti yonent bi ndaxte maa koy dundal loolu gàllankoor boobu la amoon moo ko tee dem mais ba waajuram bu jigéen wàccee liggéey bokk na ci saxaaba yi dem fekk ji Aboubacar fekk na yonent bi jógee deewee ci tooru xale jihaad mais li gën a doy waar ci waxam maa foofu sax duñ fa taxaw ndax waxtu bi ñu ngi commencé kii mais li gën a doy waar ci wax ji nga xamante ne nit ñi peut-être que parfois xaw ma ñu ngi ciy bàyyi xelam déet mooy bi mu leen ne yéen gisoo leen ko takkandeeram ngeen gis ñu ne ko xattaa Seydina Aboubacar mi nga xam ne dañ ne mooy Seydul Arifina mooy leen gisu ko takkandeeram la gis te xam nga sëñ Tuba am na lu grand lu mu wax foofu waaw nee na looyeru yonent yàlla Muhammad ñu ne ko naam mu ne bu doon géej la moom naan na géej gi ba géej gi fer ba suuf si fett te tërëful la ilaha illallah moom sëñ Tuba moom taxul ñuy wax kooku leneen la benn dimension taxaw ne ku dul yàlla ak yonent bi tax ñu bind ma man ump naa la kon xam nga nit ñi dañoo mënta def discernement entre Muhammadu ibnu Abdullahi ak Amina ak Muhammadu Rasulullahi ndax Muhammad sol na fi ñetti mbubb yu bokkul njëkk na fee sol mbubb Muhammad ibnu Abdullahi ak Amina mu jëflanteeg waa Makka lu tax ñu wóolu ko ñu koy solal ko mbubb ak al amin ku ñu wóolu ki mu dem ba am 40 ans yàlla fekk ko xaaru Hira def ci moom la mu def ci moom def ko bi yonent ne ko woowal gaa yi yóbbu leen ci njub waaw léegi gisaat ne foofu sol na fa mbubbug rasulullahi ñetti mbubb yi nag ba tey bokkul ak xaqiqatu moom lam doon ba noppi aju ci suñu borom te feeñut ci kaw suuf ndax yàlla ba muy wax ci xaddisul qudsi bi dane fa ta'araftu ilayhim fa bi yaarifooni ma daal di leen won sama bopp
ngeen xamee ma ci sama bopp mais sama bopp boobu boo ko doon firi dëgg-dëgg mooy Muhammad parce que damay ñëw fa bii yaarifoon yi fa bii yaarifoon yi ci kooku la ñuy xamee yàlla léegi nag gars yi dañ naan foofu foog nga jël valeur numérique yi pour nga mën a comprendre kàddug suñu borom parce que loolu xadiisul xudsi la fa bii fa booy xool valeur numérique am 80 la bii valeur numérique am 12 la parce que baa bi 2 la ak yaa bi muy 10 kon da ngay gis ne fa bii boo ko addadee saata doon 92 kon li muy tegtale mooy ci Muhammad la ñuy xamee yàlla Muhammad kenn mënu koo jéggi dem ci yàlla. déedéet keroog yaa ngi koy junj ci biir waxtaan wi sax waaye dama bëggoon ñu bàyyi ko noonu muy buntu boo xam ne après bu ñu ñëwee jëmmi jamono. gën cee duggaat dafa am tur yoo xam indi woo ko. Muhammad bi Amina jur ak Abdallah. ak Muhammadu Rasulullah ki yàlla yónni ngir mu jottali. message bi. boo ko tax Muhammad bi nga xamante ni moo war a jiite jaam yi yóbbul moo nekk wasila nekk sëriñ. nekk sëriñ. loolu nag dina am buntu boppam boo xamante ne. boo ko tax Muhammad bi nga xamante ni. Ahmad ba nga xamante ni mooy leeru sunu borom bi yàlla njëkk bind nga xamante ni leer yëpp ñu ngi leen bindee ci leeru Muhammad tam. xam nga am na benn hadiis yonent bi fu yonent bi waxee ni sama xeet. am na ci samay wàllu yoo xamante ni seen maxaama toll na ni maxaama yonent band Israël yëpp. waaw. te nee nañ ba muy dem reñaan ci kaw. Moussa laaj na ko loolu fu mu ko teg. asamaan bi Moussa nekk. ruuxu xasaali moo ñëw. ruuxu xasaali moo ñëw effectivement. xasaali. Moussa ne ko yow yaay kan mu ne ko maay Muhammadu ibnu Muhammadu mu ne ko Moussa ne ko sa teggin ñaaw na ci suma xadra. parce que benn kàddu laa la laaj nga bëgg ma tontu ay kàddu. xasaali ne ko dama lay roy. mu ne ko ci lan mu ne ko bala yàlla laajee loo yor da nga ne ko yat bi laa yor moom laay sàmmee moom laay wëggee moom laay moom laay wax Moussa ne ko waaw parce que yàlla booy wax ak moom kàddu bi lu mu gën a gudd sama xam di gën a yéeg ndeysaan mu ne ko waaw yow yonent nga te man duma yonent sama kàddu yow lu mu gën a gudd sama maa xam di gën a yéeg yonent yàlla riisu ko yat bi ne ko suturaal ko yonent la xasaale ba muy feeñ jamono dafa indaale fi ko muus fi ko yonent yàlla riijoon bant ba ndeysaan masha Allah waaye est-ce que kon nag loolu day dëggal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais hadis boobu Mansour El Hadj moo ko firi nag la mu ne leen boo demee ci pays yàlla ji yonent bi jigéen la fa ak sa boo demee ci péyib suñ borom bi mu ne jigéen la fa neex naa dégg weenu ndeyjooram ci la nàmpal yonent yëpp weeñu càmmoñ bi ci la nàmpal ay wàllu yoom ween yi ñoo wuute mais meew biñ naan benn la mais ndox mi wàcc ci kaani safal ko ndox moom moo wàcc ñam bi suukar ko est-ce que yaa ngi dégg wax ji cela veut dire que Muhammadu Rasul kooku multidimensionnel la te que suñu dund ñaari phase la Sëñ Tuubaa sax mi ngi ko aadama bu njëkk ga ak aadama gu mujj gi bokkul jëwriñ xam naa ne moom suñu waxtaan ci Cheikh Ibra day am première partie ak deuxième partie bi ndax fi mu ne gars yi mooy signaler waxtu bi waaye nag li ma indi woon ci ay kàddu maanaam ci ay bunt yu ñu war a waxtaan dafa bari laala goo ci sax laala goo ci dara ndax fi mu ne boo xoolee waroon nañ mën a dugg ci Cheikh Ibra ak tarbiya dugg ci Cheikh Ibra ak sikar méthode am ba pare dugg ci Cheikh Ibra fi mu jaar ba làkk ngërëmal yàlla mais yooyu dañ koy tegee nii pour jëmmi jamono mais nag